الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم mbokki waqul jaal xaq ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawféex di am mbégte ak kontaante lool ci groupe bi xam naa maa ngi fi fekk nag waxtaan bu am solo boo xam ne dafa mel ni maa ngi ko doon topp ci diggante oustaz Pape Fall ak oustaz Jibril mi nga xam ne moom moo ko dalaloon mu nekk waxtaan woo xam ne xañ na dégluwaat naa commentaire yi nga xam ne dox na ci ginnaaw gi mu nekk ay commentaires yu bare bari xëy na ñenn ñi ñaawlu lool ñenn ñi rafetlu jëleet que ñi ñaawlu moom moo ëpp ma déglu waxi Cheikh Souleymane Badiane muy wax ju am solo mooy bàyyi leen di wax ne Serigne Touba amut noonu mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo fi nekkoon amoon na ay noon dëgg la Seydina Aboubacar amoon na ay noon Seydina Omar amoon na ay noon mag ñu baax ñi képp ku baax am nga noonu loolu de lu wér a wér la waaye mu mel ni ma déggaat it ñu ne Pape Fall ci jëmmi boppam xëy na maanaam nim débordé thème biñ doon waxtaanee daanaka wax ji dara rafetut ci maanaam bu kuy laaj lan moo ci ñaaw lañ la war a tontu mooy lan moo ci rafet mooy maanaam raddu su'aal bi su'aal ànd ak loolu lépp man am naa ci ay jàngat jàngat gi ma ci am man mooy même bu fekkoon ne oustaz Jibril ci boppam dafa jëli woon benn waay yoo xam ne moom noonu Cheikh Ahmadou Bamba la yemut ci nekk noonu Cheikh Ahmadou Bamba waaye dafa contre màggal gi ak lépp lu ciy dox mu dalal ko ci groupe bi loola deesut attaqué oustaz Jibril na ko lan moo tax nga dalal noonu Serigne Touba di ko laaj ci màggal gi dama jàpp ne su boobaa ñaar rek moo mën a am mooy buñ sukkandikoo ci waxe Cheikh Souleymane Badiane ji mooy Serigne Touba am na ay noon dëgg la ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ay noon te moo gën ñëpp ndax Serigne Touba moo ko wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ñëpp fala taqistumna abdullahi min fadala innal kawakiba yuxfiha sinamaaru kon Serigne Touba ci boppam moo saxal ne Yonent bi gën ñëpp te Cheikh Souleymane nee na Yonent bi amoon na ay noon kon buñ sukkandikoo ci waxe Cheikh Souleymane jooja ñu jàpp ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ay noonam ñoo ko njëkk a dañoo ñëwoon gëm ko dimbale ko ndax noon moo njëkk ci moom wala soppee njëkk ci moom dañ naan noonu moo njëkk ci moom ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla yónnee muy oote ay noona ko njëkk a attaqué di ko sonnal weddi moo njëkk ci moom waaye du ak gëm ak weddi moo njëkk ci moom waaye du ak gëm ndax keroog ba mu ootee rek lay firnde mooy keroog ba mu dajalee mbokkam yi bi ko yàlla waxee na ko waaral sa mbokk yi la jege bi nga xamee ne dikk na sàllal kàddoom ke bokk na ci ña gënoon a jege ca moom muy abu lahab dafa ñëw ne ko tabbal lakka ali aza jamaatana tos ko ñeel na la ñu bari wan ko ginnaaw xam ngeen ne Yonent bi demoon nañu ak moom ba def ko li ñuy tuddee isaara mooy buñ jandanteeg moom buñ jaayanteeg moom buñ duggalanteeg ñoom loola diire na ab diir ba coono dal leen lool Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di muñ loola ak ñenn ca ña ko sopp waaye taxutoon mukk ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soppoon ànd ak moom mooy saxaaba ya ko jotoon a gëm ñoom ñu tàllal ay jaasi ngir rey ña ko weddi wala ñu tàllal wax ju ñaaw ca ña ko weddi nan lañ jëfandikoo mooy dañoo jëfandikoo xam-xam biñ jëfandikoo mooy ban xam-xam mooy nañ ñun ñoo ne ci dëgg nañ leeral dëgg rek saxaaba yi di leeral dëgg ba gis nga Amar ibnu Yaasir li ko dal digganteem yaayam ak baayam bi mu ñëwee leeral la leen lay dëgg ñu mujj dem ànd ak moom gis nga coono bañ ca jëlee Bilal ibnu Rabaa ba mu xamee dëgg ja gis nga la ko ca topp ak lam ci jëlee wax si ba mu demee ba xam dëgg ja gis nga la ko ca topp ak lam ci jëlee ñi nga xam ne ñoo doon doomi patron ya nekkoon ci dëkk ba bañ xamee dëgg ja gis nga bañ topp ak leen ci jëlee fañ leen mujjee mooy ab embargo leen fañ leen mujjee mooy génnee leen dëkk ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay dem Medinatul Munawwara bi mu demee Medina it yaakaar naa ne foofa la ko lislaam alquran doo ko digalee nag ne ko ñee nga xam ne ñoo la génnee woon digal nañ la nag may nañ la nga xeex ak ñoom kon
bu fekkoon ne Oustaz Jibril dafa dalaloon kenn koo xam ne dafa contre Serigne Touba weddi màggal dëgg-dëgg kon li ñuy xaar ci ku mel ni Cheikh Souleymane Badiane li ñuy xaar ci mel ni borom xam-xam yi ci groupe bi tey murit te miin njàngaleem Serigne Touba ñu ñëw dal di défendre loola leeral xamal ki Oustaz Jibril dalal ne ko lépp loo tuumaal Serigne Touba du dëgg indi ay argument yu leer naññ ndax Serigne Touba naqati wu da layal ndax Serigne Touba léppam daf ko tegoon ci xam-xam léppam mu teg ko ci alquran kenn mënu koo jam baaraam kon kooku neex naa layal waaye duñ ko layalee nag ci xuloo ak tëkku. Serigne Touba nag yàlla rek la bëggoon xam nga wax na ne sax Serigne yonentu alayhi salaatu wa salaam yonentu rek la bëggoon am na mansila boo xam ne la wujjihat na'wuhu kullal wara xaaru mu ne su fekkoon ne dañoo jël mbindee fi yàlla yépp jëmale leen ci ñoom ñëpp danañ gëlëm ngëlmande googu lu koy waral mooy yenentu bi alayhi salaatu wasalaam daraja ji ko yàlla may kon jàpp naa ne njàngale wala défendre Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi war a tegee ci alquran ndax moom alquran la amoon défendre Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi war a tegee ci masalan sunna yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ndax ci sunna la yoroon défendre Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi war a tegee ci xam-xam bu leer nañ ndax Serigne Touba ci xam-xam la doon dundee amaa nag bëgg koo défendre ci ak xuloo bëgg koo défendre ci ak xaste bëgg koo défendre ci tëkku bëgg koo défendre ci dóor ay yet bëgg koo défendre ci dóor fetal wala catt jaasi loola du méngoowul ak jikkoy ki ngay défendre te nit nag wax dëgg yàlla war ngaa roy ki nga xam ne moom nga gëm te xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba ay noonam yu bari tax na ba biñ ko buntu xatal gu métti ba yàlla dogal mu nekk ak ñoom bañ fexeel ko yamuñ ca fexe googa ñu boole ko gaynde yamuñ ca loola ñu dugal ko ci kaso yamuñ ko loola ñu tëj ko yamuñ ko ci loola ñu andi ko Dakar ngir yóbbu ko guddi gam ci fanaan nam méttee ida zakartu salikal mabita muy guddi yu métti gum fanaan fii coono yooyu yëpp mu daj ko ñu jël ko dugal ko ci bato bi yóbbu ko Mayumba ak coono yi bépp coono bu tubaab bi xalaat ne mën naa sonnal sëriñ bi dana ko sonnal waaye sëriñ bi def rek tawakkaltu ala allahi wakkilu lépp ci yàlla wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu yàlla fegal ko coono yooya mu dox ca dégg nga yoonu nit ñu baax ña fañ daan doxee asiru mal abrari hiina asiru wasanna al ida anni hunaka asiru mu ne lii may def muy tukki mi ak jaar-jaar bi maa ngi dox ci yoonu góor yàlla yi imam Junaydi yi luñ ko defoon Baghdad imam Safii luñ ko defoon imaamu Malik luñ ko defoon dóor ko ba waral ko ci ab mbaam di ko waral ca dëkk ba Bilal ibn Rabah luñ ko defoon yenentu alayhi salaatu wasalaam luñ ko defoon damm ab bëñam Cheikh Ahmadou Bamba dal di wax ne kon asiru ma al abrari hiina asiru léegi yàlla ma waxoon ne inal abrara la fi naimi Serigne Touba gis ne dem googa xéwal la li ko tubaab bi defal au lieu que mu jàpp ne lii ab xeex la waaye mu jàppee ko ak xéewal gu ko yàlla xéewal mu tukki bem demee ba yàlla musal ko bem toog yàlla mayoon na ko lijaaba goo xam ne mënoon naa ñaanal tubaab yi ñu xalku waaye lu mu ca teg xafawtu hanil ahdaai turran man Cheikh Ahmadou Bamba jéggal naa noonu yëpp kon ndax yow taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yow ki ne gëm nga ko yow ki ne bëgg nga ko ndax bu la nit laajee ay laaj ci Cheikh Ahmadou Bamba wala nit contre Cheikh Ahmadou Bamba dégg nga yow da ngay ñëw rek gàddu jaasi dóor mu dee da ngay ñëw di xas di saaga ndax yaa ngi roy sa sëriñ royuloo sa sëriñ booy roy sa sëriñ da nga koy roy fi mu jaar Baay Ñas yéen tubee doon sëriñam dafa daan wax ne ida saara xayru naasi sirtu waraauhu waaye nag wa in xalla yawman fal masiru baidun yéenantu bu doxee rek ma topp ci ginnaawam bu taxawee dox ba sori mooy fu mu gisul yéenantu dëgg fa tànkam du fa dëgg tànkam dem ba dootu amate xam nga ku demut dafay sori kon loolu faw mu leer ci boppi nit ñi léegi nag dalal nañ oustaz Pape Fall oustaz Pape Fall indi na màggal wane ne li taxoon Serigne Touba oote màggal ndax Serigne Touba bi mu demee ba ñëw ci tukki ma ca Sanuusa yaakaar naa ne Serigne Sira dalal na ko dal boo xam ne mat na benn ñaari weer yaakaar naa su ma juumul ba ñetti weer wala lu ko jege di ganale Serigne bi di ko rayal ay gëlëm di ko rayal ay nag di ko rayal ay gàtt ngir sant yàlla ci delsi Serigne Touba gi ndax Serigne Touba yi delsi gi sant yàlla la ndax nit boo liggéeyee ba wàcc war ngaa sant yàlla alquran a ko santaane kon
nit mënta jëm Serigne Touba ci santale leen ma yàlla kaay leen ngeen santale ma yàlla wala santale leen ma yàlla léegi ni ngeen may santale yàlla nag mooy togg leen ay ñam joxe jàng leen alquran dégg nga maanaam saraxe leen dimbalante leen def leen nangam ak nangam loolu lépp ngeen bokk santale ma yàlla Serigne Touba sañ naa wax loolu te benn hadis du ko jam alquran du ko jam te itam ak dolleeku la ci yoonu murit di jëlee ndax yàllaa ne la in sakartum la azidannakum su ngeen santee danaa leen dolli kon cant gi nga xam ne ci Ahmadou Bamba doon na ko def cant googu ak ndollo rek lañ ciy jëlee cant googu nag bu fekkee ne oustaz Papal moom ci dégginam dafa jàpp ne xilla bi taxoon maanaam doomu si Ahmadou Bamba dajale woon njaboot gi ne nañ ñëw di ko defee ci Touba mooy ngir nit ñi di gisante di jokk mbokk di doxlante lu baax waaye nag buñ demee boobu maanaam yombul xilla boobu dëñ na kon murid bi fu mu mënta nekk war na faa sant Serigne Touba au lieu que ñu dem dajee ci benn barab waaw loolu nañ ko tontu ci xam-xam mais amul xuloo dafa poser question nañ mel ni question bi dafa jógee woon tey ci Ahmed Lo nañ mel ni question bi dafa jógee woon tey ci benn Ibadu Rahman nañ mel ni question bi dafa jógee kon ci benn noon bu laajte loolu ñu tontu ko lan man su fekkoon ne may tontu Oustaz Papal dama koy laaj rek ne ko Oustaz Papal ndax maanaam mbooloo mu tàqale ko kenn ku ne toog ci ab barab di julli ak mbooloo mi yépp dajee ci benn jàkka di julli ban moo ci gën Oustaz Papal julli mbooloo ak julli kenn kan moo ci gën man loolu laay laaj Oustaz Papal Oustaz Papal bu ma tontoo ci xam-xam daf ma naan Cheikh Habib julli mbooloo moo gën julli kenn ma ne ko kon bàyyi ñu santale Serigne Touba yàlla gi ñu koy santale yàlla ñu sant ko ci mbooloo moo ñu gënal ñu sant ko ñun kenn kon nañ daje ci benn barab wane kattanal yàlla wane doole yàlla ba noppi ci suñ dajee waay jàngal alquran ndoor yëkkati ndoor xasiday Serigne Touba yi jàng ko yëkkatee ndoor baatam laa ilaha illallah jullee ndoor ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam teralante ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam saafu ante ba noppi ñun ñëpp ñu bokk ne jërëjëf yàlla ci li nga defal Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf yàlla ci li nga defal Cheikh Ahmadou Bamba kon jàpp naa ne question boobu Pape Fall laajte woon tontu ba lay leer nañ ñi amatul leneen waaw tontu ba day leer Serigne Touba màggal gii kenn ku ne fa nga nekk mën nga ko fay santalee maanaam santalee ma yàlla la wax ki nekk Kaymoor gi ma dëkk bu ko neexee mu tànt rey ay nagam o ñi mënta dem Touba ne leen kaay leen ñu santale Serigne Touba yàlla ki nekk Ndakaaru mënta dem Touba am ngant du ñëpp mën a dem am na ñoo xam ne mënuñoo tëj seen kër yi ba ko te buñ sañoon bokk ca ñooy santale Serigne Touba mu ne leen kaay leen ñu sant Serigne Touba ñun ñëpp ñu bokk sant ko ci koñ bi ñamanta dem waaye képp ku mën a dem amuloo ngant parce que boo mënee dem demal ca mbooloo ma moo gën comme ni nga xamee ne la salaata li jaaril masjidi ila fil masjid soo dendeeg jàkka ji ñu ne amuloo julli dara ci jàkka ji loolu dafa fekk amoo ngant kon màggal Touba lañ wax nañ dem ca dëkkab Serigne Touba ba ñu santalee ko yàlla foofale mbooloo ma daje ñu bokk sant yàlla su fekkee ne nag am nañ ngant ba mënuñoo dem foog ñu fekk nañ santale yàlla Serigne Touba foofale waaw lii amul xuloo coow la jeex na tàkk sa Oustaz Fall bu dégloo sama tontu yii na ñëw leeralal ma ndax d'accord na wala d'accordul maanaam Oustaz Papal ndax d'accord nga ne Serigne Touba maanaam da nga ne doomi Serigne Touba kilifa gi dajale woon nit ñi ne nañ sant illa bi moo doon maanaam gisante yombutoon munoon nañ fexe di dajee ngeen di saafuwante taalibe yi mën a xamante te itam ñu mën a jàllale message bi ci yàlla ñëpp mën cee jot yóbbuwaale ko tey jii nag gisante jafewut oto yaa ngi fi lépp yomb na kon xilla ba dëñ na ma lay laaj nag ne la ndax ba ñuy dem ca jàkka ji di julli ji jàkka jooja ñuy dem di julli te am nañ ci kër yi ndax mënuñoo yem ci kër yi ndax ba ñuy julli ci jàkka yi bisab aljuma jot ñuy dem ci jumaa ji dafa jullee ndax mënuñoo yem ci jàkka yi jullee fa jumaa yaakaar naa ne nangul nga ma ne mbooloo mi ñoo ëpp doole ñaareel bi boo nangoo ne jullit mbooloo moo ëpp doole jullit kenn sant yàlla ak mbooloo moo ëpp doole sant yàlla ak kenn soo nangoo lii lépp nag kon papal maanaam waxuma illa bu dëñ waaye même boo jàppoon ne loolu illa la ñun dañoo jàpp ne léegi masalan léegi illa dajee bi moo gën a nekk illa parce que léegi la ñëpp war a dajee ci dëkk Serigne Touba bi wane doole yàlla wan tubaab bi ne ko ki nga jëloon yóbbu ko doon ko tere mu julli ki nga jëloon di ko boolee gaynde yi ki nga jëloon jàppoon ne da nga koy toroxal kooko tey mbooloo mi ci ki nga jëloon di ko def lu nekk ngir fànq ab mbooloom ba fu mu mos a toog nga yebal aw nit ñu ñëw di ko lëñtu
di xool mbooloo ma muy dajale ngir nañ ko tas kooko tey gannaaw bu mu génnee àdduna ba am téeméeri at ak nangam gannaaw bu mu génnee àdduna ba am juróomi téeméeri at gis nga ko mbooloo maa ngi nii ba tey di wax jërëjëf Serigne Touba mbooloo maa ngi nii ba tey di ayuju ak ooteem mbooloo maa ngi nii ba tey di jël seen alal di ko def ci moom te moom xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyam sotti na ba noppi. beneen bi ci des mooy xam-xam Cheikh Ahmadou Bamba maanaam comme li ñu wax jaxasoo góor ak jigéen man damaa jàpp ne ca màggal ga man de yoon yi ma mujj a màggalee xaw ma léegi nag waaye yi ma mujj a màggalee wala boo xaw ma njëkk yi li ma xamoon man mooy dafa am côté boo xam ne fa la jigéen ñee jaar di ziyaare am côté boo xam ne fa la góor ñee jaar di ziyaare kon jaxasoo góor ak jigéen amut fa amaa nag ci mbedd yi su fekkee ne góor ak jigéen yu rombante ci mbedd la loolu même bu doon Touba ci Dakar bii am na fi ndax marché yi boo demee góor ñeeg jigéen ñaa ngi fa waaye ku dem ba départ ne yaa ngi santal yàlla Serigne Touba ca Touba war ngaa fexe am fulla ak fayda bébbu la fa jigéen yóbbu war ngaa am fulla ak fayda ba boo fa demee nga bañ faa def lu bon am na ñuy jógee fii di dem aji ji Makka di joxante rendez-vous di ay jigéen a góor waaye taxul ñu arrêté haj Makka gi xam nga Seydi Hadji Malick dafa waxoon ne ala asimu leylal wiladati isbatan ida lam yakun xawma naawal uduli naawal arami udulu maanaam na ngeen bokk màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam su fekkee ne lu xaraam amu fa maanaam yow bu fekkee ne da ngay jóg Seydi Hadji Malick waxul la ne la gannaaw lu xaraam mu ngi am màggal gi rek nañ tas màggal yi déedéet nañ tas gàmmu yi déedéet màggal yonent bi force dañ koy def yow mi nga xam ne nag yaay jóg di dem di màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee ne yow da nga fay dem ngir def lu xaraam mais bàyyi ko moo gën yow mi màggal yi ngir dem ngir jaxasoo góor ak jigéen wala jigéen ngir jaxasoo góor ba ko moo gën ci yow buñ demee ba ca màggal ga nag kenn ku ne la nga def la nga liggéey rek ngay am Serigne Touba moom ootewul mooy yàlla ootewul caaxaan ootewul mbumbaay ootewul dara lu bon Serigne Touba sant yàlla la oote te sant yàlla yàllaa ko santaane te sant yàlla moo gën ci lépp lu ñuy jaamoo yàlla ndax waxtu booy sant rek yokkute ngi am kon keneen ku fa def leneen yow la engagé wul Serigne Touba engagé wul Serigne Mountakha engagé wul benn doomu Serigne Touba bu fa nekk même ci sant ki même que wuyoo boppam sax ne Mbàkke la sant jëf fa jëf joo xam ne Serigne Touba bëggut ko yoonu Serigne Touba newut ndax Serigne Touba moom jàmm rek la oote Serigne Touba dëgg la oote Serigne Touba alquran la oote Serigne Touba ñu santale ko yàlla la oote kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel ñaareel bi mooy Serigne Touba dafa maanaam xam-xam bi mu oote bokk na ci xam-xamu saahir bokk na ci xam-xamu baatin xam nga ca téeréem ba dafa wax ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li saa'irin wa baatinin sirran kutim saa'iruhu muslihun lil ahmaali dégg nga waaye nag wal baatinu al muslihu lil ahwaali mu ne xam-xam ñaari xaaj la xaaj ci borom xam-xam yi benn bi saahir la benn bi baatin la ñu nëbb muñ nëbb ba tax saahir bi nag mooy al muslihu lil ahmaali lii xéwénal jëf yi mooy saahir bi waaye nag baatin bi mooy muslihu lil ahwaali Serigne Touba xemut ci maanaam xéwénal nit saahiram mooy sa jëf ngay julli or di aji Makka di def nangam comme sariya ni ko kii waxee Serigne Touba dafa ñëw pour jàngale sariya ba mu leer waaye xemut ci mu ñëw nag dafa la li ñuy tuddee xam-xamu baatin boo xam ne mooy muslihu lil ahwaali maanaam liy defar sa mbir ba yow boo rombanteeg jigéen doo xam ne jigéen nga màggal nga romb billahi lazi la am na ñuy dem màggal ñoo xam ne biñ déparé seen kër ba takk seen oto wala nangam ne ñu ngay màggali même buñ doon ay tuxkat ba nañ tux même buñ doon xalaat lu xaraam doo duñ ko defati xalaatatuñ ko ndax dëkkab Serigne Touba bu màgg bañ jëm kon jàpp naa ne loolu moom mooy mbir mi beneen bi mooy sa papa laajte na ndax hadiya dinañ ko jox ku dee waaw hadiya mooy lan ki ayoo hadiya ba léegi ñu ngi hadiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi lan moo tax ngay dégg ñu ne fatiha nañ jàng fatiha ñetti salaatu fatiha ñu hadiyal ko yonent bi ah waaw ndem ñu ngi hadiyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam te jàpp nañu yonent bi dee na kay mën nañoo hadiyal si Ahmadou Bamba léegi nag mu des nag ndax hadiya bi ñuy jox aji dee xaalis la war a ne wala hadiya ji ñaan la war a ne wala hadiya ji lu mu mën a ne hadiya ji mën naa nekk ñaan nga jàng ay alquran hadiyal ko Serigne Touba hadiya ji mën naa nekk tamit masalan xaalis boo jël hadiyal ko Serigne maanaam nga fekk fii la Serigne bi tëdd nga jël juróom-benni milliard bu la neexee ne lii maa ko teg hadiyal Serigne Touba ki nga xam ne mooy kilifaak njobootu si Amadou Bamba xaalis boobu su ko jëlee ñii hadiyal Serigne Touba la Serigne Touba nu mu daan def xaalis moo jël ko joxe ko ñu naa kon
million bi nañ ko dugal nanga fii nañ ko dugal nanga fii nañ ko dugal nanga ñi seet ñi ñàkk ñi dimbale leen seet bésion yi nga xam ne dëkk Serigne Touba bi soxla na ko ñu def ko ci kon kay hadiya ji mat na kon kay hadiya mën nañ koo jox ku dund mën nañ koo jox ku dee loolu laaj la ci laaji papaali ndax su ma juumut barki démb maa ngi dégg ñu ne xaalis bi ñu doon dajale ngir liggéey bi ñu war a liggéey Tiwaawan ñu ne Cheikh Mountakha joxe na 1 milliard waaw loolu lu ko gën a rafet léegi loola mu joxe bu doo alali boppam moom Cheikh Mountakha sëñ Mountakha yal na yàlla yokku leeram te yokku fanam Cheikh Mountakha ak alalam yépp Serigne Touba ko moom même bu fekkoon ne sax da nga naan saahiran moomul ko sëñ Mountakha ci boppam moom ak alalam ak léppam man li ma leer te leer mooy jox na ko sëñ Touba kon moom xamul lu dul sëñ Touba kon su defee loolu mel na ni kon Serigne Touba ci jëmmi boppam moo yëkkati 1 milliard jox ko Seydi Hadji Malick waaw loolu lu ko gën a rafet na ci ñëpp roy rek kon gis nga mbir mi lu ñu war a défendre ci xam-xam la waaye duut lu ñu war a défendre ci xuloo duut lu ñu war a garaawal ci ba ay nit mën nañoo fekk papal seen dóor ko ne dafa contre sëñ Touba fekk contre sëñ Touba moom dafa def tasaawul rek tasaawul nag bu ko ni defee nañ ko tontu ku def ilqa sual nañ ko tontu gi mooy nañ ko tontu ci xam-xam kon leer na ne papal war naa nangu ne hadiya mën nañ ko def beneen bi Serigne Touba dafa am lu mu wax daf ne Touba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw bil hidayat bi muy woy loola mu ngi ko woy ci dégg nga taayam te xam nga ne booba nitu yàlla yi lay wax nitu yàlla yi bépp taalibe dégg nga koo xam ne taalibe nga dëggal leen man ngaa jëriñu ci ñoom da nga am ak texe dégg nga bi xidmatin nga lëggéeyal leen kon am na ku jël 100 000 sànni ko ci xabru Serigne Touba moom ngir lëggéeyi Serigne Touba moo tax mu dugal ko fa ndax 100 000 yooya suñ ko jëlee dugal ko ci 5 milliards yi ñu war a lëggéeyee Touba moom bokk na ci bi xidmatin aw bi hubbin am na ku doxee Saalum ba Touba maanaam kon am na ci loraange parce que ku doxee Saalum ba Touba am nga ci loraange waaye bu hubbin mbëggee la tax mu def ko Seydina Ali ibn Abi Talib bi muy gàddaay di dox ak tànk amul gëlëm gu mu war dem ba mu yàgg tànkam bi baaraam bi dal di dagg deret ji commencé sotti mu tiim baaraam bi daan ko wa ma ant illa usbu'in qad dumayt wa fi sabilillahi ma laqayti mu ne ko ab baaraam bu dagg rek la te lim daj ñii ci yoonu yàlla la ko dajee kon doxal ñu dem mu continuer taxul mu arrêté taxul mu dëpp kon ki nga xam ne dafa jógee Dakar ak coono bi lu ne man ko caa fekk wala mu jógee Saalum ak coono bi lu ne man ko caa fekk wala mu jógee sax bitim réew dagg biyee ak coono lu ne man ko caa fekk ngir ñëw màggalee Touba te mënoon na koo màggalee foofa bu ko neexee te dina am màggal waaye mbëggaleem ci Serigne Touba moo tax mu ñëw ba ci dëkkab Serigne Touba bi siyaare ji xabru Serigne Touba kooku am na bi hubbin kon bi xidmatin aw bi hubbin ñetteel bi mooy lan mooy aw bil hidayat hidaaya mooy lan mooy joxe gis nga tey mag ñu baax ñëpp ñu ngi leen di jox addiya tey tant boo dem dañ naan joxe leen addiya Seydi Hadji Malick addiyaay Seydi Hadji Malick te pourtant addiyaay Seydi Hadji Malick jooja doomi Seydi Hadji Malick ba fa toog lañ koy jox wala sëtu Seydi Hadji Malick ba fa toog wala ñu jox ko muqaddamu Seydi Hadji Malick bi wala ñu jox ko taggkatu yonent bi nga xam ne taalibi Seydi Hadji Malick la kon kay jox nañ ko addiyaay Seydi Hadji Malick kon kuy dee dañ ko jox addiya bu dee ci ñun mbooloo mu dajee dégg nga dañ naa addiyaay Baay Ñas la ñuy laaj addiyaay Baay Ñas ñu dajale addiyaay Baay Ñas yi sëtab Baay lañ koy jox wala doomi Baay lañ koy jox wala muqaddamu Baay lañ koy jox wala ñu jox ko jàngkat ba nga xam ne mooy woy kër Baay loolu jox Baay lañ jox addiya kon addiyaay Serigne Touba mën nañ koo joxe ci anam gu la neex nga joxe addiya Serigne Touba bu la neexee nga togg téeméeri xar lépp nga jox ko addiya Serigne Touba yóbbu ko ca xabru ba dem teg ko fa ay nit jël ko lekk ko jox nga ko Serigne Touba kon daal man ci gàttal mooy dañoo war a seetaat bañ a topp dégg nga suñu xel bañ a topp bañante bañ a topp uute gi ñuy uute tax ñuy def ay noon bay kenn ku ne di wane ne diw dafa bañ nangam diw nangam ak nangam loolu yëpp lu jar moytu la même su ma ko defee man Cheikh Habib waruma koy def ndax waruma utal noonu benn sëriñ keneen ku ko def waroo koo def jàppal ne loolu ak njuumte la nga deltu ci ginnaaw Pape Fall li mu sànni ci ay laaj la ma ca tontu mu ngi noonu bu fekkee ne am na ci benn laaj bu ko leerul moom Pape Fall ci màggal gi bu mu ko laajati murid dina ma ko laaj léegi nag fi may tëjee mooy gannaaw boo xamee ne sant naa yàlla bu baax
di jéggalu ci kàddu yi lu ci dëng ngeen xam ne ci man la, lu ci jub ngeen xam ne ci yàlla la. Oustaz Pape Fall ñun rafetlu nañ waxtaan bi. man li ma lay wax mooy boo amee lu la jaaxal man ci màggal Serigne Touba bi yi nga bëgg koy laaj bu ko laajee si murid yi laaj ma ko man Cheikh Habib boo ma ko laajee ma tontu la ko ba mu leer insha allahu rabbi te benn muskila du ci am ndax Serigne Touba lépp ma leer te nag Serigne Touba ñëwut fi ngir Paul ñëwut fi ngir San ñëwut fi ngir Moussa ñëwut fi ngir Demba ñëwut fi ngir ab famille ñëwut fi ngir ab xeet Serigne Touba def fi ñëw nekk koo xam ne ku yàlla tànn leen ngir àdduna yépp man koo jëriñoo xaasatan jullit ñëpp ak foo mën a bokk kon ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di daan màggal gi ñëw yàlla nañ ko fekkee bokk ci ña koy fekkee dégg nga ñay dem yàlla na yàlla xaar leen yóbbu leen ci jàmm képp ku fa dugal sa alal yàlla na ko yàlla yokk beneen bi am na benn laaj boo xam ne dinaa ko muy wàllu économique bi mu wax loolu il faut ma ñëw ci waaw li oustaz Pape Fall doon wax ci wàllu économique oustaz Pape Fall lii ma dugalal la ayab alquran la gënuma la koo miin ngir maanaam ñiy jël seen alal di ko xaddiyaal sëriñ si di ko def sëriñ si ngir yoonu yàlla wala moo xam ñu di ko dugal Touba moo xam ñu di ko dugal Tiwaawan moo xam ñu di ko dugal Medina Baye moo xam fu mu mënta doon di ko def te yàlla rek tax nag maanaam infaq fi sabilillahi jumaa yi ñuy liggéey jàkka yi ñuy liggéey yoon yi ñuy liggéey dégg nga barab yi ñuy oote ak jotaay yaag la ca xew yépp alquran loolu dafay dëgëral économique waaye du ko yàq ndax yàlla dafa wax ci alquran ni masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah misaalam ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dugal ci yoonu yàlla dégg nga nim mel mu ne dafa mel ni ka masali habbatin dafa mel ni maanaam misaalam benn pepp boobu an bata sax na sab'a sanabila juróom-ñaari gub fii kulli sumbalatin mi'ata habba maanaam sumbul bu nekk am mi'ata habba téeméeri pepp dégg nga su ko defee wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim juróom-ñaari pepp gub loolu nag maanaam kii bay faaw mu sukki gis nga booy bay dugub ji te suqi woo ko benn peppab dugub bi sax mënta nekk juróom-ñaari gub suqi nag boo koy def da ngay mel ni ku soxla wut dugub ji di ko yàq saalum saalum yi xam ne léegi maanaam dugub bu nekk ak moromam benn nga fay bàyyi maanaam bu saxee juróom-ñaari pepp ñoo sax ci benn digg nga suqi yëpp ba fa benn diggante bi nga fexe mu mat lu mu tuuti tuuti ñaari sebre wala ñetti sebre nga suqiwaat soo suqee dugub booba noonu pepp dugub booba bu saxee dafay toj bu tojee màgg mën naa génnee juróom-ñaari gub yoo xam ne ñoo bokk benn taat juróom-ñaari gub bu ne téeméer boo ko boolee mooy juróom-ñaari pepp yow nga ji benn pepp xam juróom-ñaari pepp xam nga ne loolu du caaxaan kon nga jël sa téeméeri dërëm jox ko Serigne Touba ngir yàlla maanaam dugal ko ci dundal ko ci yàlla téeméer booba mën naa nekk juróom-ñaar téeméer wala juróom-ñaari junne moo tax ñu koy def duñ daanu mukk waaw ñu koy def duñ daanu mukk heure bu ne dañuy dolleeku te yaakaar naa ne loolu alxuraan la war nga koo xam te bu dee suqi Serigne Touba suqi woon na ba noppi ndax suqi Serigne Touba mooy lan mooy Serigne Touba mosut soxla alal mosut koo téye xaalis ci loxoom loo ko mosaa jox lu mu bari fa nga ko joxee fa la koy teg dina nañ ko jël ñu séddale ko ay nit wax naa ko fi ci Omar ñaan bi mu ñëwee andi xaalis bu bari bu ko tubaab bi joxoon ngir mu ñëw saytu Serigne Touba Serigne bi lam def loolu ku amul xam-xam du ko def ku lëggéeyul yàlla du ko def ku sukkur du ko def ndax xaalis boobu mënoon na ko jël am na fu mu xaj ci moom waaye soxla wut ko xaaloo li yarkan abwaabu salaatin lu tax Serigne Touba taalif ko dañ ko doon wax ne ko léegi ñëwal ci ñun nga lëggéey ak ñun nekk xaadi fa sa waajur ne woon dafa bañ jël lépp delloo ko yàlla kon suqi na su màggee tey ba toll fi mu toll ngeen jàpp ne maanaam màggal yi ak gàmm yi dafay daane économie Sénégal déedéet ndax ngeen soog gis nga ku defut ci yàlla rek def ci caaxaan te itam gis nga màgg yi gàmmal yi ñoo gën a tuuti ci li ñuy def ci xaalis dem leen balaa ngeen koy xam ngeen dem Grand Théâtre dem leen ci yenn barab yi ñu ñuy tuddee ndaga sabar ñii ñu leen tuddee ay lambu ñaata milliards la ñuy dugal ci lambu ñaata milliards la ñuy dugal ci leneen kon kay gàmmu yi ak màggal yi la fi yàlla xam gàmmu yi ak màggal yi la fi yonent bi am alayhi salaatu wasalaam léegi nag ku fa dugal sa dërëm dugal nga ko ci yoonu yàlla masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali abbatin ambatat sab'a sanabil gi alquran wax dana feeñ ci yow kon lii moom laa doon toll ci wàllu économie bi màggal Touba dafay yokku économie Sénégal waaye du ko daane du ko mos a daane parce que li tax du ko mos a daane mooy bépp xaalis boo xam ne dajale nañ ko dugal ko Touba ren balaa déwén Sénégal am lu ëpp loolu fuuf yoon waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di ziyaare bu baax groupe waqul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna baatila kaana zahuqa di jaajëfal
ñëpp rek ñi fi nekk macha allah sëñ Ahmed Dame Seye yow laa téye sa audio macha allah maanaam bu ma ñëwoon doon taxlil di analyser diggante li Pape Fall doon wax ci wàllu màggal gi ak tamit xëy na am na ay hujum dégg naa ci waxu Ahmed Dame Seye yow mi macha allah ak ñoom Mouhamed Thiaw ak ñoom ñëpp man li ma gis mooy yaakaaruma ni noonu am na fi xëy na Pape Fall li ma gis mooy Pape Fall placé wul nag xëy na ci wax parce que ci doon wax ci màggal gi ndaxte loo xam-xam ma demba xëy na gën laa xam ma demba man mi ku ma di kon ni ma kaay wax ci màggal gi dama naan Souleymane Badiane moo ma gën a xam ci màggal gi moo ma gën a xam li may xam-xam histoire Sëriñ Tuubaa lépp nag wax dëgg yàlla ña nga xam ne ñoo dëkk ak moom ñoo fa nekk ñoo nekk ca biir a biir lañ cay mën a wax man du ma ko mën a wax loolu ba tax na xëy na ñoom la mbóot yi ngeen di xam secret ak réalité la ña fa nekk ña ne ca biir ak ña jege mbir mi lañ cay xam duñ ko ci xam man mii ku ma ko waxoon du ma nangu li tax du ma nangu mooy la même bu ma ci xamee da cee am ñoo xam ne ñoo ma gën a xam moo tax te la may wax it du ma wax leen lu bees ba tax na wante boo ñëw ci Pape Fall yaakaaruma ni Pape Fall ñëw na di wax joo xam dafa am intention pour wax ju ñaaw yaakaaruma loolu parce que bu fekkee ne xam na ni Pape Fall dafa ñëw di wax ci màggal gi loo xam ne mi ngi suufeel màggal gi mi ngi koy wàññi boobaa ñun suñ bopp duñ d'accord ci loolu man maay jëkk a hujum Pape Fall nii man maa ko jëkk a wax man maa jëkk a jóg ni ma hujumoon dem Abim Ndiaye noonu laa koy wax man bugguma kuy borom xam-xam daal du bugguma koy suufeel ci dara loolu moom wante Pape Fall du boobu kaa xam naa Pape Fall du boobu kaa Pape Fall xëy na ñëw na rek di wax ala xasabi ilmihi maanaam xëy na ni mu waxee ni mu xamee ak ni mu gisee la waxe donte bu fekkoon laaj na ma dama naan ko bàyyi ku mel ne Dame Seye wax wala Souleymane Badiane ñoom ñoo gën a xam mbir yi ñoom ñu wax affaire màggal léegi nag am nga droit laaj léegi lii ñoom ñu décorté la maanaam ñoom ñu wax la li tax Souleymane Badiane macha allah borom xam-xam la xam na sunna xam na adil la wax dëgg yàlla yaakaaruma ni Souleymane Badiane da ñëw di wax joo xam ni da koy teg moom it ci bànneexu ba kanam naka noonu Pape Fall yaakaaruma ni wax na ci bànneexu ba kanam xëy na bu fekkente ni am na njuumte gi yaakaaruma ni moo ko tey te te li ci ëpp solo nag mooy mooy ñu xam ni kii kat dafa jóg pour yàq wala dafa jóg pour saboter loolu duñ ko may kenn ci groupe bi mayuñu kenn ci groupe gi nit jóg di wax ci pas-pasu kenn ak di sabotage rek taxulaa jóg loolu moom ku ko wax dañ lay tontu parce que loolu taxu ñoo jóg ñun ñëpp benn lañ jàpp naa ni Pape Fall nit la koo xam ni len ni saboté xawma ko nag mosuma oo gis len ni saboté taxu koo jóg len ni jéem a wàññi ay nit len ni dal ci kaw nit yàlla it loolu yaakaar naa xam nga nag comme xawma man damaa dégg ni Pape Fall waxee rek ma xam ni Pape Fall bu fekkee njuumte la rek dañuy jàpp ni daa juum rek dañuy jàpp ni dafa juum rek maanaam buñ ko jàppee ak noon buñ jàppee ni kii dafa noonoog diw wala kii dafa déedéet beneen bi mooy maa ngi fàttali ba li ëpp solo mooy ñun ñoo bokk lu rëy mooy lan mooy ñoo bokk gaalu shahadat an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah gis nga gaal googu lañ ko gën a téye ñoo bokk téere yàlla subhanahu wa taala ñoo bokk sunnas yonent bi bokk gi ñu bokk nag gis nga boo demee ba yawmal qiyaama bu la yàlla dugalee àjjana
yaa ngi dégg bu ñu yàlla ni yàlla boolee fii yàlla nañ ko yàlla dugalaate àjjana buñ dematee est-ce que kii naa ni man ci collègue bi laa bokk kii li ko déedéet amatul alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaq yàlla ni wa nuudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum taamaluun yàlla waxaat na ne inna almuttaqina fi jannatin wa uyun lu topp udxuluha bi salaamin aminin yàlla ni na wa nazana maa fi dégg nga mu ni wa nazana maa fi sudurihim min xillin ixwanan foofu amul kii murid la amul kii tijaan la amul kii laayen la amul kii xaadir la amul kii wa nazana maa fi sudurihim min xill amul kii chiit la képp koo xam ni tënku woon nga ci téere yàlla bi ak sunnaam yàlla dugal la àjjana yow ak ña nga fa fe amatul taxazub amatu ci kii fii la bokk kee fee la amatu ci li ñu boole fii te mooy tawxidullahi azza wa jalla noonee la ñuy dundewaat fële ci maanaam xamante gi amatul xiiroo ngaayoo amatu fa loolu nañ ko préparé léegi wa nazana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin gis nga ni ñuy dunde ci àjjana nañ fexe ba yàlla boole ñu ci ba tax na nañu maanaam bu seytaane dugg ñuy am xiiroo ŋaayoo kii dafa contre diw kii dafa bañ diw yaakaaruma ni groupe gi loolu am na fi Pafaal jéem naa wax pour rek jariñ wante xëy na mu dugg foo xam ni mu am ci loo xam ne xëy na maîtriser wu ko mais ñàkk maîtriser boobu tamit nekkul ni def na ay dégâts yu rëy rek maîtriser wu ko léegi dañuy ñëw rek daan ko déedéet nii ak nii la comme la daam say moom bu waxee dana xam ni muy waxee wala yu mel noonu mais daam tamit yow it Pafaal sa mbokk la sa lépp la xarit la sa lépp la jàppe ko sa ko bokkoon ndey ak bàyyi bu leen jàppee bu leen yéen ñaan ñëpp ay nit ñu baax ngeen yéen ñëpp sax ñeneen sax yaa ngi dégg man ñi ma dégg ñu wax ñëpp xam nga ni Mouhamed Thiaw ak ni mu baaxee sama xarit bi yaa ngi dégg bu demee ba xolam xaw a jóg rek nga xam ni kon seytaane dugg na bu ñëwee ba xaw rek seytaane dugg na Pafaal yaani xëy na wax na mais wax ji man am na ci yoo xam ni dafa jàpp nañu lii xalaatam la wante képp ku jàpp ni juum na rek na ñëw leeralal ko ni Pafaal léegi ni Pafaal léegi man li ma jàpp mooy ni lépp rek ñoo bokk aaxir sey ñoo bokk diine ji mag ñi tamit gis nga daawuñu am benn xiiroo ngaayoo ñoom seen biir dañoo bennoo woon ñoom ñëpp bennoo woon googu nag nañ fexe ba roy leen ci ñun yaa ngi dégg kenn bañ a di nga kenn yaa ngi dégg kenn bañ a tudd lenn fenn moo xam ci kuréel gu mënti doon ak kër gu mënti doon dëkk bu mënti doon amul kenn matul yàlla rek a mat yaa ngi dégg fokk kër foo dem màkk aj sax boo demee da nga fa gis yenn yoo xam ni ay maxduraat yoo xam nit ñi dañ ko fa def boobaa parce que nit mënul lépp bu ko defee dañuy seet yi nga xam ne ay ijaabi yàlla ñu tudd ko wax ko waxtaane ko léeg-léeg da ciy baax wante daal man gis naan daal Pafaal maanaam hujum yu bari yi Souleymane Badiane yow laay commencé sax Cheikh Souleymane yow laay commencé di wax loolu en tant que aalim boo xam ne macha allah am na fañ la teg bu baax a baax man mi ñoom fañ la teg man mi teg naa la wax dëgg yàlla sa xam-xam dama oo gis mu leer naññi yaa ngi dégg di ñaan yàlla mu yokk ko foog ngeen comprendre Pafaal fa muy waxee ak na muy waxee li ci ëpp solo rek mooy benn affaire am mooy ni jubluwul benn yoon pour di yàq wala pour di saboter pour di wàññi déedéet bu fekkee juum na jeex na ñu ne ko juum nga fii ak fii mu jeex yaa ngi dégg wante non bu mu am ci diggante bi ñun ñëpp benn lañ bis bu nekk rek ñun ñëpp benn lañ boobu gis nga bu ngeen seetloo Cheikh Habib Ndiaye gis nga maag moom dañuy wax ba jàppante lu ne waaye à la fin rek ay xarit la ñuy doon yaa ngi dégg
bëgg ma ko bëggoon noonu laa ko bëggee ba léegi wante nag damay dal ci kawam mais dal ci kawam gi yëpp nag du ma ma si jàppe noonu jàppe moo ko noonu ba mukk xam naa ne nit la ku yaatu xol moom Aliou Ndiaye xolam yaatu na vraiment te nangu na pour débat li ma gën a neex ci moom mooy nangu gim nangu débat nangu gim nangu boo koy jéem a jubbanti te boo xamee ni juum na dana ko nangu loolu neex na ma ci Aliou Ndiaye baax a baax a baax loolu la rek gis nga mais non amu fi xuloo amu fi démb xoolal groupe biñ tëj parce que dañoo dem ba mujj ñu xam ni affaire bi dafa exagéré bu exagéré ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu baree bari ñoo leen mag am na ñoo xam samay doom lañ ñu ngi ci biir groupe bi am ñoo xam samay jarbaat lañ ñu ngi ci biir groupe bi am na ñoo xam samay rakk lañ ñu ngi ci biir groupe bi ñun bu ñu waxul ci wax yu mel nii nag damay ragal ñun ñu am ci responsabilité ba tax na gis naa ni ñun ñëpp ñu ngi ci yoon wi ku juum ak ku tegu ci yoon rek moo fi nekk ku juum nag dañ koy jubbanti rek xamal ni ko dangaa juum mu continuer mbaax gam amoon di ko am ñu ngi leen di gërëm di leen sant yi ñëpp suñ daam maa ngi lay ñaan macha allah yow nit nga ko yàgg ñëpp a yem sax mais vraiment gis naa ci yow benn noo xam ni yeewuteeg ñeneen tamit vraiment am nañu yeewuteeg nga am mais damaa téye sa audio rek wante di leen xamal yi ñëpp rek ni ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp benn lañ ku ciy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah benn bopp lañ benn dank lañ benn bopp lañ li ñuy laaj ci biir bàmmeel li ñu ñuy laaj ci biir bàmmeel nañ fexe ba loolu nañ ko dund mbokkoo ko mu nekk ay mbokkoo ci ñun yawmal qiyaamati insha allah yàlla gërëm ñi ñu du gëndoo àjjana bu boobaa nag kenn amatul yow fi nga bokk wala fee nga amatul fi nga bokk ak fa nga bokk wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan la yàlla wax ixwanan yàlla nee na innama al muminuuna ixwa newul innama tudd ab tariqa benn reex innama al muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ñun ñëpp kon ñun la yàllay wax nañ fexe ba nekk wennu dànk woo xam ne benn bopp la ñuy doon duñu am kenn ku ñuy rax ñu ngi leen di gërëm leen sant yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk groupe Waxul Ja alxaqu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax xam naa ne maa ngi doon def benn audio sax dama ko dindi ndax dama ne woon xëy na le waxtaan yi moom am na yoo xam ne du ma ci duggagundi ci tab bi waaye nag day mel ne ki tey bi ma xëyee dafa am ay vocal yoo xam ne jot naa ko diglu ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñu tuddee waxtaanu waajal màggal yi nga xam ne nag moom laa ci jot a diglu lu ca bari dafa nekk ay njuumte yoo xam ne jàpp naa ne ñëw leeral ko dafay am solo dafay nekk farata ngir lenn ci mbooloo mi man caa gindikoo ngir lenn ci mbooloo mi laa wax man caa gindikoo bala may ñëw ci loolu nag la ca jiitu mooy jëmmi waxtaan wi ci boppam man dama gis ne waxtaanu saboote la tax ma ne waxtaanu saboote la mooy jëmmi ki nga xam ne moom moo doon taxawee jataay bi di laaj fa mu tàmbalee rek muy xew-xew yi bari yi am ci Sénégal ak yeneen ya ca aju ci ay laaj ak ya ca tege loola boo ko déggee xam lan mooy communication mooy wane ne kon kii taqdir ak jëmmal xew-xew bi taxu koo jóg waaye saboote ci boppam nag moo ci am xaw ma nag loolu moom moo nekk yéeneem waaye loola moom moo feeñ ci ay kàddoom loolu les ci mën a jàngat ku doon jàngat lu aju ci wàllu communication beneen bi ci tegee mooy jëmmi waxtaan wi ci boppam ak fi nu ko defee nga xam ne yaakaar naa ci benn fan la ci weeru safar mu am ay tomb yu baree bari yoo xamante ne si warees na koo mën a jël waxtaane ko ci diine jàngat ko ci dund ak Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu waaye yooyu ñu ne ko fa ñukk bàyyi ko fa di indi waxtaan wi ak nii nga xam ne noonu la doxee
beneen bi ci tegi li tax ma ne sabotage da ci am mooy jëmmi mbokk mi nga xam ne moom la ñu dalaloon muy tontu ay laaj ku dégg na mi waxee xam ne kii xamul lu bari ci yoonu murit du mu ne xamul ci dara ndax yoonu murit moom jàpp naa ne ku nekk ci réew mii di Sénégal dana am loo ca jot a xam boog li ma jàpp boo gëstoo tuuti rawatina bu fekkee dañu ne da ngay yënguti ci wàllu jàng ak jàngale waaye dama naan xamu ci lu bari ndax la tax ma wax loolu mooy jëmmi ay tontoom ca laaj yan ko doon laaj dafa bari ay njuumte lool te njuumte yooyu danañ ko feeñal insha allahu sunu kemt lay kattan beneen bi ci tege mooy jëmmi woote gi ko sëriñ Fadal woote mu ñëw ci Touba mbokk yi kenn ku nekk xam na ne dafa am ay njariñ yu baree bari yoo xam ne yaakaar naa mbokk mi doon wax dafa réere njariñ yooya ndax loola sax beneen njuumte dana fa feeñ mooy moom ak ki nga xam ne moo ko doon dalal dugg gi ñu jéem a dugg ci li nga xamante ne si moom mooy ci aspect économique xam nga alquran day wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna alsam'a walbasara walfuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula nee na bul di wax ci loo xamante ne si amoo ca xam-xam waxaat feneen ne fasalu ahla dikr in kuntum la taalamuun waxaat ne wala yunabbi'uka mislu xabir maanaam mbir mu man di doon nañu bàyyeeg ña ko xam ñu wax bu ñu xoolee màggal économiste yi ci boppam ñi gën a mag ci réew mi jëlal ku mel ni ki Ahmad Mubarak Lo jëlal ku mel ni ki Khadim Bamba Ndiaye jëlal ku mel ni ki docteur Maysa ak ñeneen économiste yi nga xam ne ñoo gën a fës ci réew mi tey loola nekk seen spécialité ñu leen di invité ci télé ci rajo yi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo dëppoo saxal ne màggal ak Touba li muy def ci économie ci réew mi kenn xamul nu mu toll ba man maa ngi benn document boo xamante ne si ay jamono bi fi Ousmane Ngom di nekkoon ministre de l'intérieur estimé nañ ne màggalu Touba dugal na ci lu toll ci 280 milliards ci li nga xamante ne si moom mooy keesu état bi mbokk yi naka nga naan mbir mi dafay daaneel économie te fekk bu ñëwee transport bi day dox moo xam transport aérien la moo xam transport boo xam ne dafa aju ci wàllu terrestre muy naqalal bari ak jaww yi jaaykat yi kenn ku ci nekk la nga daan jaay dafay gën a dox jàpp naa ne tey mbooleem ñiy jaay di yëngati ci wàllu jaay ak jënd boo ne leen woon tey événement màggalu Touba bu mu amati bu boobaa ñoom ñëpp ñu taxaw ne la màggalu Touba du fi jóge day am li yashhadu manafi'a lahum kon aspect économique ci màggalu Touba loolu daa fés goo xamante ne si foo ko takk paase na ko doy na ci rek tey boo xoolee Touba dëkk boo xamante ne si ñaata dëkk ñoo ko jiitu ci réew mi màgge ko ay at yu bëree bëri ñu ne tey moo nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal sur le plan économie sur le plan démographique ak anam yu bëree bëri te loolu bokk na ci li ko may mooy jëmmi màggal gi ci boppam moom moo ko may loolu kon loolu nekk loo xamante ni si moom lu fës la lu leer naññi donc aspect économique dafa nekk loo xam ne dafa technique mais buñ doon jël maanaam ci jàngat dans le cadre général di sifa amma loolu moom jàngatkat yi ci wàllu économie ñoom ñoo saxalal màggal ak Touba njariñ goo xamante ne si am na ko ci économie réew mi boo doon laaj individu yi secteur informel bi kenn ku ci nekk tey ñi yëngatu ci wàllu jaay ak jënd tey boo leen laajoon kenn ku ci nekk dana la mën a wax tey ne ko lii la màggalu Touba di apporter kon loolu moom aspect la boo xamante ni si jàpp naa ne économiste yi ciy wax leer na ci seen bopp te leeralal nañ ko mbooloo mi leeralal nañ ko askan wi beneen bi ci tege mooy bu ñu xoolee aspect social bi yaakaar na Oustaz Xat Fakk Sey maa ngi diglu benn audio mu koy ginju mooy xoolal tey dimbalante bi ci am nga xam ne ñun fii ci Touba rek am na ñoo xamante ne si tey ay néew gi doole lañ bu màggal ak Touba ñëwee ñi am doole dañ leen di jéem a dimbale ngir ñu mën a am loo xamante ne si moom la ñu yore seen i kër nga xam ne même bu màggal gi jàllee sax daanaka lañ leen di jox mën nañ caa dépensé waat sax ay at yoo xamante ne si at yu bëree bëri lay doon wala bu ma ne sax ay weer mu gën a leer yoo xamante ne si yu bëree bëri lay doon yoo xam ne mën nañ koo dépensé ca loola. beneen bi ci tege mooy bu du toon dajee gi fi nit ñi di dajee ci ay mbokk di jokkalante
di jokkalante laa la wax di jokk ak mbokk loola rek aspect la boo xam ne ci wàllu diine wala aspect la boo xamante ne ci wàllu social dafa nekk loo xamante ne si lu ama am solo la. bu nu jëlee ci wàllu diine al umma al islamiyya bi nga xam ne ci réew mi ak ci bitim réew dañuy dajee Tuuba di muaalaja ay xadaaya yoo xam ne xadaaya la yoo xam ne xadaaya islamiyya yoo xamante ni si loola dañuy jël kuréelu lislaam yi kenn ku ci nekk ak fa ngay askanoo ñu boole la ci mbir mi ñu génne fa ay tawsiyaat yoo xamante ni si tey bu ko al aalamul islami yi seen ay xaada seen ay njiit doon ko jëfee tey jàpp naa ne problème yi nga xamante ni ci la nekk loolu dafay nekk loo xamante ni si luy saafaraw lay doon te loolu yaakaar naa gëstukat ak jàngkat yi nga xam ne ñooy teewee conférence yi ci boppam loolu xam nañ ko beneen bi mu bokk ci yee gi nga xam ne wala mu bokk ci ni mi tawaaya nit ñi maa ngi dégg ñuy jéem a junju ci seen waxtaan ñoom ne day mel ni ki daal mbooloo mi dem gañ fay dem amul luñ fay jariñoo mbokk yi képp kuy atte te yàlla tax nga xam ne màggal ak Tuuba ci at yee jàll ak at yi da nga gis ne am na différence bu mag a mag màggal tey bu ñëwee bu ma la mënee wax rek safar yii nga xam ne daa nekk ay dëkk yu baree bari dañ ko doon baaxoo di ko def ay conférenciers yu ñu fay jël yoo xam ne dañuy yee nit ñi di jël ay thèmes yoo xam ne thèmes yu wuute la yoo xam ne dañ koy waxtaani ngir askan yu mën a xam fu ñuy teg seen tànk tey mbokk yi boo ñëwee biir Touba xoolal daairatu xuratul ayn xoolal daairatu ay muassasatul wafa xoolal lu mel ni ki ay muqaddamatul xidma xoolal ay daaira bu mel ni ki rawdu rayahin ay ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni si xoolal tey li ñuy organiser ci ay waxtaan yoo xamante ne si tey mi ngi jaar ci réseaux sociaux yi képp ku ci bëgg a jariñu jàpp naa ne da nga war a mën a jariñu te man day xam naa mbooloo mu baree bari ñoo xamante ne si tey ñi ngi jëfe seen diine seen kémt lay kàttan te bokk na ci la indi résultat ba mooy waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci màggal ak Tuuba ñu di ko teewlu di ko diglu mu des nag ñi jàpp ne ñi woote dañoo woo nit ñi ngir waxtaan ak ñoom ci diw sàngam mais nit il faut que booy wax ak moom nga jox ko ci li ko gën a jege maanaam bu ñu wooyee nit ñi Serigne Touba moo woote lii da nga leen di jàngal Serigne Touba ci boppam fan la tegoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la tegoon boromam ba tax li mu am tey mu am ko bi ci des mooy bu fekkee kañuy dellu di wax ci moom ay bindam bu fekkee moom la mu wax dafa dëppoog la yàlla wax ak la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ndax jaaduwut nag kenn sañ a delloo ca Ibnu Taymiya sañ koo delloo ci Ibnul Qayyim sañ koo delloo ci keneen ak keneen kooku it maanaam dellu ci jëmm jooju nga xam ne moo ko gën a jege sax ci réew mi far benn te nit ñi moom lañ gën a xam te jàpp naa ne loolu moom moo gën a dëppoo ak li nga xamante ne si moom mooy aspect pédagogique bi donc kon foofu jàpp naa ne buñ dee xool màggalu Tuuba tey ci wàllu xam-xam aspect culturel bi li mu indi tey xoolal tey bu màggal ñëwee waxuma la amatu naas mais boroom xam-xam yi rek liñ ciy jariñoo te yaakaar naa képp kuy waxal yàlla di seetlu xam ne yoonu murid tey li ñu produire ci ay intaja fikriya ci ay bind ay produits intellectuels maanaam daanaka amul menn mbooloo mu koy produire ci réew mi tey ñoo xam ne at mu jot mën nga leen a wàññi lu bat juróom wala juróom benn ci ay livres yoo xamante ni si dañ koy bind xoolal tey loolu aspect culturel bi ni mu amee solo tey ñi ngi génne livre boo xamante ne si ay correction la ci wàllu histoire générale bu Sénégal biñ fi bindoon mais mbokk yi loolu lan moo ko gën a ëpp solo tey mbokk yi kon loolu jàpp naa ne mbir la moo xamante ne si mbir la mu mën a leer moo xam ne képp koo xamante ne si yàlla rek moo tax ngay wax nga yor say bët di gis jàpp naa ne loola moom wax dëgg yàlla am da nga ci teg bët beneen bi ci tegee mooy mbokk mi dafa wax ne daal sant yàlla mooy dañoo war a jàng alquran dañoo war a def nangam ak nangam maanaam li lay waneel ne ki doon waxtaan xamul réalité yi mooy xool leen tey buñ ne rek weeru safar dugg na ñaata ci ay kaamil la ñuy wàccee waxuma la ci Tuuba waaye ci réew mi ci alquran al karim di ko jàng ñaata ci ay salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy def mbokk yi ñaata ci ay xasaid yi nga xam ne dafa lamboo tagg yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay turu yàlla la ñuy wàcce la ñuy def di ko jàng ñaata bu ñu ñëwee ba ci bisu màggal gi mbokk yi
ñaata ci ay kër ngay dugg yoo xamante ni si ña ngay toog di jàng alquran di wàcc ay kaamil mais sant yàlla du loola dong sant yàlla bokk na ci togg ay ñam di ko joxe kon bu ñee nekkee fee di deflee yoon la it am ñeneen ñoo xam ne dañoo féete ca wàll gële loolu koy wàññiwul dara i'malu ala daawuda shukra wa qalilu min ibadiya shakur te aspect berne dafa am solo ci màggal gi ndax Sëriñ Tuubaa moo définiral boppam nan la ñuy màggale ndax moo waxal boppam ne rumtu sukur allahi dil jalali min talsashin bi dikri wal xalaali dama sakkoo sant yàlla sunu boroom ci ndaka laa koy sante bi dikri mooy ci alquran ak ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàng ay xasaid def ay astaghfirullah nangam ak nangam wal xalaal mooy lan mooy togg ay ñam ay berne di ko joxe mbokk yi loolu dama yaakaar ku tëmmul joxe ñam rek wala ku xamul dara moom moo koy sikkal moom wax dëgg yàlla donc kon foofu aspect boobu dafa nekk loo xamante ne si dafa leer nañ ñi jàpp naa ne mu nekk loo xamante ne si yaakaar naa werante amu ci beneen bi ci tege mooy bu fekkee bépp xew-xew boo xamante ne si dafa am ñu ne bu fekkee daa am ñu fay dem rek ñoo xam ne nangam la ñuy def lu bokkut ak la tax ñu woote xew-xew ba kon xew-xew ba nañ ko bàyyi kon bu boobaa yaakaar naa ci diine l'islam rek buñ ko doon jël daanaka danañ bàyyi lu baree bari misaal mooy tey bu fekkee nit ki aw weñ dafa dal ci boppam bu boobaa day dàq weñ wi rek mu jóge fa te sax nag fa weñ wa dal rek foofa lay dàq dem dàq ko waaye kenn du ne ko sa bopp bi yëpp ngay dindi déedéet maanaam loolu li ma bëgg a wax mooy xew-xew sàngam am na ñu cay dem ñoo xam ne seen yéene rafetu ñuy def leneen daa war a tax ñu bàyyi xew-xew bi mais suñu borom day mi ngi wax ci alquran ne alxajju ashhurum maalumat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fi alxajj fala rafas wala fusuq bu leen jaxasoo góor ñi jigéen ñi bu leen sëy bu leen def ay yëfi kàccoor bu leen dàgg sante loolu day tekki ne kon mën naa am ci mbir mi mën na faa am na ñoo xam ne dañuy dem makkatal mukarrama am na leneen lu ñuy def lu bokkut ak daanaka la nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg aj barab yi gën a sell ci lislaam tey boo fa demee am na ñeneen ñu fay def yeneen jëf yi yoo xamante ni si dëgg-dëgg bokkut ak la tax ñu samp barab yi yaakaar naa kuy topp actualité bi ci al mamlaka al arabia saoudia tey daanaka da nga xam li may wax bu baax a baax waaw kon foofu tey boo demoon aj màkk pourtant bu ñuy wër kaaba geeg bu ñuy def yeneen mais mën ngaa gis ne nit ñi mën nañuy jaxasoo bu ñuy rombante ci mbedd yi jaxasoo mën naa am waaye ndax loolu lay tax ñu ne mbir mi nañ ko bàyyi déedéet la ñu wax mooy nañu jël ay matukaay fexe buñ ko def léegi nag ka nga xamante ni daa fittiru di def lu ko neex moom kooku sëñ bi kenn mënu ci dara nag lasta alayhim bi musaytir yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allah loolu moom mooy li ci am ci wàllu woowu leneen li ci tegee ma leeral ko ma bëgg koo leeral mooy moom daa wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy beneen xeet du ma tudd ay kii waaye am na benn xeet wu mu cité ne ñoom la tax ñuy mën a am dara la tax ñuy def nangam ndax ñoom daanaka ci farata yi rek la ñuy am la diine santaane ay màggal ak yooyu duñ ko def xëy na leen dafa bëgg wax ne ñooñu loolu moo tax ñu avance ci côté économie mais léegi buñ doon xool ci liggéey ci réew mi ci koom-koom ci côté économie pourtant day mel ni que ñi dàq màggal tey maanaam nga xamante ni si daanaka ñi ca ëpp ñoom ñooy ay taalibi Serigne Touba la mën a wax day mel ni ki boo doon xool li tawu économie Sénégal doo leen ci génne li tawu économie Sénégal kuy waxal yàlla doo ci génne ñooñu daanaka mën na laa wax ne boo doon jël secteur informel ci réew mi nga xam ne tëqul ci état maanaam daanaka mën naa la wax ne li gën a mag ci réew mi gën cee fis tey daanaka mën nga na wax ne daanaka ñoom ñoo ci teg seen loxo bu fekkee dañ koy nattale ci waa réew mi demal ci ay Sandaga marché yi gën a mag ci réew mi demal Ndakaaru demal Kaolack demal Ziguinchor demal fu nekk ñaata nga fay fekk ñoo xam dañ naan la bawal bawal yi daanaka dañ doon wax ne sax ñoom dañoo nangoo liggéey léeg-léeg sax ñu ne la ñoom liggéey rek la ñuy def jaamu yàlla dañ ko gannaawal wala nangam te yooyu yëpp ay xaqaa'iq sax weddi na ko far benn tey kuy jël économie Sénégal
économie Sénégal réew mi nga xam ne tey même boo nekkul ab économiste di jàngat rek yow war da nga xam ne murid yi li ñu def ci économie Sénégal tey macha allah kenn xamul nu mu toll tey waaw kenn xamul nu mu toll. mas na may waxtaan ak benn économiste mu jàngatal ma ne ma tey secteur informel ci Sénégal boo doon jël économie boo jëloon téeméer mën nga ne 70% yëpp wala 60% yëpp ci murid yi lay doon daa nekk ci murid yi la. donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la tey bu ñu xoolee raay bi jóge Njaareem ñëw Touba ñan ñoo ko def ay murid a ko def. jumaay Njaareem contexte bi ñu ko taxawale ñan ñoo ko taxawal ay murid pourtant ñi ngi doon màggal de. jumaay Touba ñan ñoo ko taxawal ay murid pourtant bi ñu koy taxawal ñi ngi doon màggal de. Masaalikul Jinaan bii nga xamante ne si barki dem mu nga xam ne ndamal Afrique la lépp di ndamal Sénégal ñan ñoo ko taxawal ay murid pourtant bi ñu koy taxawal ñi ngi màggal defar benn. université bii nga xam ne 37 milliards la sëñ Muntaxa di ko taxaw ñan ñoo ko taxawal ay murid pourtant jamono bi ñu koy taxawal pourtant ñi ngi màggal. Touba ca kanam bii nga xam ne moom ngay dégg ak li ñuy def ci dëkk bi ak li ñuy dajale ci xaalis ñan la ay murid lañ ak ñeneen ñoo xam ne ay jullit lañ lu baax ñor leen ñu dëcc def seen ñaq pourtant jamono bi ñu koy def ñi ngi màggal de. donc kon boo bëggee jël ne màggal gi moo tax nit ñi seen liggéey di sooxe wala munta dox ñeneen ñi seen liggéey la li tax mu sooxe di dox mooy dañoo màggalut ala kulli xaal loolu dana ma jaaxal daal wax dëgg yàlla loolu daal tegtal bi fan la tegee donc yooyu am na yeneen yu ma ci teewlu woon yoo xam ne bëggoon naa ko indi mais day mel ni kii dama koo fàtte yu ma ci fàttaliku incha allah bu ma ko temps bi may dinaa ci ñëwaat wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw. beneen bi ci tegee mooy li nga xamante ni man gis naa ne dana ma xaw a reetaanloo tuuti mooy dama diglu ci biir waxtaan yu mbokk mi daal di wax ne waaw nit ñi bu ñëwee dañ leen a war a jàngal faratay julli faratay njàpp faratay nangam ala kulli xaal mbokk yi événement léegi diggante boobu nuñ koy jàngale nit ñi daal ay faratay njàpp ak ay faratay julli nangam ak nangam maanaam dafa am yoo xam ne ay volonté individuelle la maanaam nit ki ci boppam moom mooy jógal boppam defal ko boppam maanaam kilifa yi la ñu man rek mooy lancer benn discours boo xamante ni day am sumoliya ne nit ñi jaamu leen yàlla nit ñi wéetal leen yàlla nit ñi dem leen jàngi seen diine dem leen def nangam nit ki kay xanaa moom yaakaar naa faratay julli ak faratay njàpp ak yeneen ak yeneen du bàyyi ba nga xamante ni day màggal si Tuubaa ne fi la koy jànge damaa yaakaar loolu daa war a jiitu loolu wax dëgg yàlla am daa war a jiitu loolu maanaam discours màggal wala événement discours la boo xam ne da ngay tawaiya nit ñi da nga leen di conscientiser sensibiliser leen maanaam tey bu ñu demoon fu mel ne ki makkatal mukarrama am na bu ñuy tuddee xutbatu arafa nga xamante ne si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca arafa ak xitaab bu am solo boobu nga xam ne moom la fa defoon tey saa yu aj makka ñëwee am na ñoo xamante ne si ay kilifa lañ nga xam ne mufti bi ci boppam ba gën a mag ci saoudiya mooy taxawee def ko mais booy diglu discours am est ce que dana fa nekk naan faratay njàpp ak faratay julleeg faratay nangam déedéet la ñuy xaar ci discours bi mooy day wax loo xam ne dafa concerné al alamu islami xitaab tawi lay doon mooy da ngay conscientiser nit ñi tawjih leen irshad leen loolu mooy communication bi foofu sëñ bi mais du toog nan leen julli mi ngi am nangami farata farata bi moo ci jiitu farata bi moo ci tege sangu farata mi ngi am nangami farata lii moo ci jiitu lii moo ci tege ala kulli xaal loolu sëñ bi man bu ma gisee yenn wax yi sax ab jàngkat wala ab mufakkir di ko wax léeg-léeg wax dëgg yàlla daf may xaw a jaaxal daal parce que du ma ko teg foofu daal du ma ko séentoo foofu wax dëgg yàlla bi ci des mooy day mel ni ki laal na thème yi nga xam ne moom la ñuy tànn ci màggal gi day mel ni ki moom sax wax dëgg yàlla li may wax ne sori na mbir yi ba pare bëgg caa wax li koy gën a dëggal nii mooy yaakaar naa màggalu Tuubaa day thème bu dul thème ab jinne boo xamante ni dafa itteel nit ñi itteel askan wi tànn nañ ko ci màggal ak Tuubaa am na thème yoo xamante ni dañ koy tànn mu nekk loo xamante ni si du laal benn jëmm thème boo xamante ni si maanaam day nekk mawdu gayru murtabit bi shaxsiya muayyana loolu moom moo ci nekk bu ñu demee ba guddi gi ñu tànn thème boo xamante ni si maanaam day doon thème boo xamante ni si dañuy jàngat benn masala wala benn xadiya ci diine wala benn mawdu ci diine lënkale ko ak naka Sëriñ Tuubaa indee mais sëñ bi xanaa loolu kenn du ko bañ anamuk tawxiid gii ñuy wax waxtaane nañ fa tawxiid
am na benn waxtaan boo xam ne ñoo ngi ko tuddee woon aqidatu ahli sunna wal jamaa inda Cheikh Ahmad Bamba fikran wa mumarasatan sëñ bi ni mu ko théoriser ak ni mu ko pratiquer muy aqidatu ahli sunna wal jamaa noonu la thème bi tudd man mii ak ñeneen ñaata la ñuy waxtaane ci ay thèmes yoo xamante ni si dafa aju ci wàllu tawxid parce que li nga wax dëgg la mbokk mi wax na lu am solo mooy tawxid mbir la moo xam ne kenn du ko taqlid waaye mbir la moo xamante ne dañ koy talaqi ca masaadir ya nga xamante ne ñoom ñoo ko jàngale dëgg jàngale nag loolu mooy la ca gën a wér donc kon loolu mbir la yoo xam ne yaakaar naa daal léeg-léeg fi may waxee rek mooy nit ki daal bala muy wax ci yenn yi nay jàngat li muy wax dëgg ba pare ala kulli xaal loolu moo ci doon samay kàddu sama gis-gis la nag gis-gis la boo xam ne am naa ko du ñàkk nag am leneen loo xam ne moom mooy ñëw dajji ko mais loolu amul problème parce que adduna moo tëdde noonu xam-xam moo tëdde noonu donc kon man foofu li waaw bokk mi maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaye waaw maa ngi lay nuyu bu baax waaw man xam nga foofu tey boo ne mbir mi personnalisé wuñ ko daf may xaw a jaaxal xam nga tey maanaam القضايا التي نتحدث عنها في المولد هي نفس القضايا التي نتحدث عنها في màggal maanaam loolu laa la bëgg a wax ça veut dire que mooy problème yi ñuy waxtaane ci màggal daanaka moo gi ñuy waxtaane ci gàmmu daanaka mënees naa wax ne benn la ndax ñaar yëpp ay événement la yoo xamante ni si dañoo ràññeeku ci réew mi màggal nag spécificité bi mu am muy xaasiye bi mu am wala mise bi mooy bu jotee réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp dañuy dëgmal benn dëkk bu fekkee gàmmu la nag mën nañoo dem ci ay dëkk yoo xamante ni si dëkk yu wuutee wuute la mën nañ faa dem beneen bi ci tege mooy boo ne man personnalisé mu mbir mi daf may jaaxal ndax li tax mu may jaaxal mooy maanaam boo xoolee dañoo wax waajal màggal ay tontu ak yu laaj yow maanaam ki la doon laaj lim la doon laaj ci màggal la doon laaj màggal gi nañ fay def nangam loolu lu ci sa gis gi màggal gi nangam yow ci màggal nga doon tontu suñ bi ci màggal nga doon tontu kon foofu boo ma waxee ne da nga doon wax ci xew-xew yi bi si fa am kon boobaa kay jërul ñu koy tuddal waajal màggal kon kay nañ ko tudde neneen loolu nag tekkiwul ne muy man wala keneen dañoo bañ ñuy waxtaan ci màggal déedéet yàlla xam na ko ne man débat rek daanaka man fu mu dem mën na faa dem waaw xëy na leen nag léeg-léeg ma am itte am ay soxla xëy na leen bañ a xuus ci yenn yeeg yu mel noonu mais nit wuutee ay gis-gis du tee war nañoo mën a waxtaan teg mbir yi ci taabal bi waxtaane ko waaw waaye bu boobaa mbir mi nañ ko tudde neneen te bañ koo tudde nag waajal màggal nag man loolu laa jàpp nag wax dëgg yàlla am nag waaw wax dëgg yàlla am loolu laa jàpp ala kulli xaal jërëjëf yal na yàlla fay te barkeel man loolu moo ci doon sama ay kàddu di jéggulu ci audio yu guddi yeeg yëpp bëgguma woon a dugg ci waxtaan yi léegi mais xëy na lee dafa am yoo xam ne bu rombee tey pour nga corriger ko day xaw a jafe loolu nag laa doon jéem a corriger sama kemtalaay kàttan ak li ma sama xam-xam may ak li ma sama gis-gis may in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi maa lay nuyu di la ziyaara baax macha allah xam naa ni wax ci sax dama ko bàyyi nii sama benn mbokk moo ko kii fi yow waaye bu jël li ma waxoon nga taxsis ko fii muy wala taxsis ko si Màkka gàmmu ya Màkka siyaar yi yëpp laa boole benn xokk mu leen jëngal nu suuf si xam ni daa am fooy wax bàyyi fee lépp laa boole benn xokk mu ñu ko doxalee woon nii macha allah ma lay nuyu di la siyaara baax jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi maa lay nuyu di la siyaara baax macha allah xam naa ni wax ci sax dama ko bàyyi nii sama benn mbokk moo ko kii fi yow waaye bu jël li ma waxoon nga taxsis ko fii muy wala taxsis ko si Màkka gàmmu ya Màkka siyaar yi yëpp laa boole benn xokk mu leen jëngal nu suuf si xam ni daa am fooy wax bàyyi fee lépp laa boole benn xokk mu ñu ko doxalee woon nii macha allah ma leen nuyu di la siyaara baax jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki groupe waxul jaar xaq
noo ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen nuyu te ñaan aaju fa ju ndimbal yàlla suñu kàddu yet fekk leen ci jàmm. waxtaan wi nga xam ni yaakaar naa démb la amoon wala biig jot naa cee teewlu lenn waaye nekk ci ay itte moo tax ba jotuñoo teewlu lépp ginnaaw bet jot nañoo dégg ay yeneen mulaaxasaat waaye ala kulli xaal li ñu ciy indi ñun pour suñu taaliix rek moo xam lu aju ci mulaaxasaat yi la moo xam lu delluwaat ci mbokk mi Jibril ak mbokk mi Oustaz Fafal Cheikh Jibril ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp am naa ci ay tomb bi njëkk mooy ci titre mawdu bi nga xam ni dafa delluwaat ci màggal jàpp naa ni su fekkoon kon tëggaatoon nañ jataay bi dana gën a dëppoo ak ñoom ni ñu waxtaane jataay bi ndax tey bu fekkoon dañoo tëggi jataay bi ci waxeenu ni màggal lan moo ci nekkee ijaabiyaat ak lan moo nekk ay salbiyaat yaakaar naa kon dana gën a dëppoog ñoom laaj ak tontu yi ni mu demee ba mu jeex waaye amaa jëmi boo waxee rek màggal ci waxtaan ci rek ñaari kenn du ko séentoo ngay ñëw ci ay ijaabiyaat dañ koy séentoo lu ëpp ci xelu doomu aadama ni da ngay traité benn thème comme tey boo doon wax ci tabaski da ngay traité benn thème wax njëkkee ngëneel yi nekk ci tabaski njëkk ni farata la njëkk ni nangam bu dee màggal nga xam ne yëggut day farata nga istinbaatal ko ci sharia ci wàccuwaay bi mën a am ci sharia nga njëkkee ci ay ngëneelam njëkkee ci def gi njëkkee ci nangam doog a dem ci salbiyaat yi wala yooyu yaakaar naa bu fekkee traité thème yaakaar naa noonu lañ ko gënoon a miine bu ñu delloo waatee ci anam yi nga xam ne des na di traité ay thème wala yooyu comme xamle mbir moomu ak fi mu cëslaayam ak yooyu ba pare ba ci doog a ñëw nag ci salbiyaat yi waaye dañoo gis ni ci biir laaj yi ci déglu wala mën nañoo wax ni bi si fa am ma déglu nañ ko waaye ci tomb yiñ ci noté rek la gënoon mooy kon ci sama jàpp-jàpp mooy fexe ba ñëw ci li nga xam ni mooy wàccuwaayam ci diine ba pare d'abord ñëw ci tasriixaat nag ci wàllu yan ijaabiyaat la am ak ban importance la am benn ci sénégalais wala ci jullit bi wala ci l'islam su ko defee nag bu boobaa nag nit ki dana mën a ñëw ci lu ñu tuddee ay ijaabiyaat ci biir ijaabiyaat yooyu nag mën naa daal di def tadaaxul direct ci li ñu tuddee ay salbiyaat ndax dañuy wax ni lépp lu amul ay ijaabiyaat rek am na ay salbiyaat te loolu moo gën a lëng lu ëpp ci jëfi doomu aadama lu ëpp ci jëfi doomu aadama wax jooju moo ci gën a lëng ba mu des la ca suñ borom tabaaraka wa taala settee ci tawfeexam kon nag bu boobaa beneen bi ci topp mooy que ni ci thème bu mel nii jaadu woon na comme groupe la boo xam ni mbokk yu baree lañ ci dalal te groupe la boo xam ni ay jàngkat ñoo fi nekk groupe boo xam ne ay gëstukat ñoo fi nekk ci ay domaines yu wuute kon doon na laaj ñu gën a tànn koo xam ni dana gën a def munaasaba ak mawdu bi du loolu nag tegtalewut ni oustaz Fafal dama ko dàqal ni amut expérience wala amut capacité wala amut xalfiya wala kafaa ilmiya ci mawdu bi déedéet ndax Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu ka alimin min ulama al umma ci benn côté kon ku ni mën naa am ay téeréem ndax téere dañ koy jaay rek ku ni mën naa jàng ay téeréem ndax téere dañ koy jàngale wala nit ki am capacité mën a lire comprendre mu lire ko comprendre loolu ku ni mën na ko loolu dëq ko wutit nag ni nit ki mën nga jënd ay téeréem mën nga jàng ay téeréem wala mën ngay jàngale sax ay téeréem te yaag moom bokku ngeen ci gis-gis te mën nga koo jënd di ko jàng loolu dëq wut ak loolu dara ala kulli haal loolu jàngkat wala ko yegg ci niveau jàng fenn fi
xam na ni ñaata yoon rawaate na ñun ñi nga xam ni ñun la ñuy tuddee waa tasawuf ñaata yoon ak ñaata téere sa bibliothèque bu dee junniy téere moo fa nekk mën nga faa wiññi téeméeri téere wala ñaar téeméeri téere wala ñetti téeméeri téere wala ñeenti téeméeri téere yoo xam ni ña ko bind dañuy attaqué tasawuf di ko saaga dañoo taksir waa tasawuf di sifa amma te teew da nga koy jënd di ko liir ay nit di ñëw di ko jàng soo demee ci jaamiaat yi da ngay gis koo xam ni gëmul li nga gëm nga toog mu lay jàngal moonte teew da lay mën a jàngal ngay dégg di ca jariñu te teewut yàqul dara ci mawqif bi mu am ak sa mawqif bi nga nekk dara kon la gënoon a baax mooy ci li ma gën a taamu mooy bu ñu def débat bu mel noonu rawatina ne ci première safar ñu xool koo xam ni jàpp nañ ni am na dëgg nature bi ak milieu bi ak xam dëgg-dëgg réalité yi ñu dalal ko ci jataay yu mel noonu pas ñu dalal koo xam ni dafa xam charia bi global waaye ñu dalal koo xam ni tey ci misaal li ma bëgg a wax mooy ñu dalal koo xam ni kenn la ci borom xam-xam yi nga xam ni tey ñi ngi ci groupe te doon ay murit loolu laa bëgg a wax ala kulli haal teewul nag xam-xam ku ni mën na cee wax waaye nag day wuute ku ni mën na cee wax teewul nag waaye nag day wuute ndax nit ki li mu jàng dund ko comparé ko ak texte yi ak ki nga xam ne da koo jàng dund ko ci texte yi rek la nekk kooku ba léegi buñ dee wax ci masala boobu duñ bokk nuñ ci waxe segam nit ki da koy jàng nga jàng ko interprétation bi rek di wute rawaate nag bu ci dund ak ñàkk dund amee donte diine nag gis-gis yooyu moom moog diine ñoo ànd ala kulli haal beneen bi ci topp bala maa ñëw ci yeneen point yi dégg naa ci biiri waxam mu jëfandikoo baatu ku dee nga ñëw ci foofu di fa def xaalis nangam ki nangam bu ñu delluwaatee ci jàngale ba léegi nag daquma leen ndax dogal naa ko ay milliards yi ngant ci ay waxinam ndax nit ku ni la borom maqaama waxoon soo waxee rek da ngaa mel ni ku jël sa mémoire bi nga gaaral ko nit ñi ku dugg ku jël mémoire bi def ko ci portable wala ba def ko ci jumtuwaay yi dafay détecté li nga am ci ay li ñuy tudde ay virus ak li du virus day détecté li nekk ci portable bi doomu aadama saa bu gaaralee ay kàddoom rek noonu la mel kon jàppal naa ko ay ngant yu bëree bari ay ngant yu bëri yoo xam ne jàppal naa ko ndax man su may wax li may gën a intéressé du jëmm ji wax ala kulli haal li may intéressé mooy point yi mu wax ak man yan mawqif laa ci am ak yan détail laa ci mën a indi pour mën a pour mu leeral sama mawqif ci tomb yooyu loolu dama ciy dégg façon waxin yooyu langage boobu su waxoon ni tey ku génn àddina nga dem waxeen ko ci façon waxin boobu noonu yaakaar naa dana gën a rafet donte li waxin nag dëqowut ndax li loolu la ala kulli xaalin loolu la waaye ñun Sénégal am nañ ay terme yu rafet yu ñu jëfandikoo yoo xam ne l'islam da koo gërëm mi abil mi bu dee rawatina bu dee yoonu murit ku xam réalité yoonu murit am na ay terme yu ñu wax yoo xam l'islam da ko gërëm mi abil mi loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ko fondé wax ni wa jawasu tasriuhu inda al balid in kaana laa yufhimu talwi an yufid te yaakaar naa ak balaada ñiy déglu wala jàppal naa ko ñëpp ni ñuy déglu mucc nañ ci loolu kon yaakaar naa am na baat yoo xam ni suñ ko gënoon a rafetal lu am solo lay doon loolu benn point la ci beneen tomb bi ci des mooy dafa am benn lu ma gën ci xam-xam mooy xam-xam comme ay source la xam-xam ay source la comme xam-xam ay source la nag te bu dee ñi nga xam ni ñoom ay murid lañ wala ñu jàng mbindum Serigne Touba doon na leen jàngal ñaar ni leen xam-xam kat déedéet laa bi kasarati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya kon ñoom danañ am lu mu néew ki jàng ay mbindam tey jariñu dëgg-dëgg wala mu koy jàng pour jariñu ci war na am benn mawqif foofu benn wala loolu war na bokk ci philosophie yi moom te loolu fekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko alquran ma nga ci alquran ala kulli xaal daa ñëwaat ak ci yëpp daa ñëwaat rek di ko leeralaat ak di ko jàngalewaat beneen bi ci topp sëriñ bi radiyallahu anhu bokk na ci njàngale moo waxoon ni li ñuy tuddee werante ci xam-xam wala werante bi si fa am na ngeen ko wattandiku ndax kat werante mooy juhudul xaqi bax dama qatahara kon nag bu boobaa dañuy gis ni kon diine du jar werante ndax diine lan la ay source rek la soo waxee dara ni fii laa ko teg ci charia su ma ci àndee ma ni waaw d'accord su ma ci àndul ma ni ànduma ci ndax man gis-gis bii laa ci am ci charia ñu delluwaat ci texte yi ci nusus yooyu
après nag bu ñu nee ba wute ci fahamu nusuus wala yooyu am nañ ay turux yuñ mën a jaar pour mën a delluwaat ngir mën a daje fenn wala ngir ñu mën a comprendre ante ci masala bi ala kulli haal comme ni ko borom xam-xam yi doon defee te duñ attaqué jëmm ji wala lenn ci tënk rek ci tomb bi ñu dellu mooy dafa wax ci ñi nga xam dañuy ñëw ci bàmmeel bi armeel bi dañuy ñëw ci fi nga xam ne mooy xabru bi di def seen di jox dugal foofu seen xaalis léegi mbir bu fekkee aslu bi dagan na te aslu dem siyaare ji bàmmeel xam na ni dagan na dem siyaare ji ay armeel wala dem siyaare ji bàmmeel fu mu doon maanaam fu bàmmeel man di nekk nga dem fa dem siyaare bàmmeel ba dara nekku ci wala ay armeel nga dëkk ci dëkk wala nga dëkk ci koñ wala nga dëkk ci nangam wala sax da ngaa tukki woon fenn armeelu nit nekk fa nga dem siyaare ji ko loolu dara nekku ci sharia ñun yëpp xam nañ loolu léegi nag ki nga xam ne dafa dem comme cosaan bi dafa dagan aslu bi dafa dagan farao bi buñ koy àtte ak araamam il faut que ñu xoolaat ko ci aslu bi delluwaat ko ci aslu bi ba xam ak farao bi lan moo ko lëkkaleeg aslu bi li lëkkale farao bi ak aslu bi il faut ñu xool nan la ñuy defee istinbaat ci nit ki comme jëmmi dem def gi dagan na léegi lam fay defaat su dëgganut nan la ñuy xool wala ñu jàpp ni dëgganut nan la ñuy xool ba mën koo delloo si noonu ba mën koo amal maxal boo xamee dana am maxraj tey bu ñu demee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dem jumaa ja di siyaare ji wala ñooy dem ci xabru yi di siyaare ji rawatina ci xabru nit yu baax yi muy ci Sénégal di si fa am suñu demee ña fay dem di jël seen xaalis di fa dugal li ñuy tuddee ñetti baat yi xàmmewuñ ko xàmmewuñ baatu siyaare xàmmewuñ baatu addiya xàmmewuñ baatu sarxe ñetti baat yi bu fekkee fukki nit ñoo fay dem di génn seen xaalis juróom benn yi wala juróom ñaar yi boo leen laajoon xamuñu ko mënuñu laa ràññat leen ñetti baat yi te ñetti baat yi bu ni ci am na dégginam ci sariya bu ni ci am na sariya nu mu ko jàngale léegi ndax ñooñu ñëpp ak déggin yooyu noonu te déggin yooyu bu nit amee ni man bu fekkee nit dafa am dégginu ne addiya la wala nit di am ni déggin dégginu ne sarax la wala nit bu amee dégginu ni moom da koo jël ngir siyaara yooyu baat yëpp war nañoo xool kon ndax dagan na wala dëgganut il faut que ñu jiima xool delloowaat ko ci delluwaay yooyu ba pare ndax ñi fay ñëw ñëpp boo yoroon micro nga laaj leen danañ jëfandikoo baat yooyu te ñaari ñi koy jëfandikoo soo ko laajoon baat bi xamut signification xamut baat bi nan na ko sariya définir wala lan lay jamtal ci sariya ndax li ngay wax nii man nekkoon naa ci benn chaîne ci jamonoy màggal ma laaj ci nit moom li ma wax daf ma wax ni ma moom dafa dem foofu def ni ko sariya jàngale joxe xaalisam maanaam def ni ko sariya jàngale afan dem ñaanal jëmm jooju ba pare ñaan suñu borom tabaaraka wa taala jël xaalisam dugal ko ci foofu ngir ka mu mën a nekk loo xam ni da koy doonte yéenee mooy sëriñ bi moo tax mu dugal ko fa waaye nee na moom li tax dëgg li nga xam ni moo lal yéene jooju mooy pour que ñu delloowaat ko ci liggéey bi nga xam ni moom la sëriñ bi radiyallahu anhu doon liggéey lu mel ni jumaay Tuubaa ak yeneen ak yeneen est-ce que kooku léegi gis-gisam boobu wala fikraam boobu noonu ndax da nga ko koy dàqal ndax dangay wax ni fikra bii lislaam nanguwu ko déedéet loolu xel mënu koo nangu ñoom ñëpp war ngaa xool ku ni ci mawqif yi ak am na ñeneen ñu am yeneen mawaqif sax pour wax la rek am na ñeneen ñu ci am yeneen gis-gis léegi kon bu boobaa nag bala koo nit ki jël taxañ ko sànni ca poubelle ba daan ni bu dee sarxe la sarxe nii lañ ko war a defee nangam ak nangam daal di wax ni bu dee addiya ki nga ko war a jox nangam ak nangam léegi nag loolu la waroon a toppee détails yooyu yëpp ak yeneen yëpp ngir man ko wutal ay delluwaay ci sariya ci mu bañ koo bloqué rek daal di ko jaxase dajale rek daal ni ca poubelle ba lay dem ndax bu dee sarxe l'islam santaane ko noonu bu dee addiya l'islam santaane ko noonu déedéet am na yeneen ahdaaf yu tax ay nit di ko def
te loolu ab tomb la rek ci li nga xam ni wax naa la ko am na yeneen ak yeneen ak yeneen ala kulli xaalin ay détails yu bari la kon doon na laaj nit ki xam dëgg réalité bi wala li ëpp ci ñi koy def foofu te jàng ñoom ci nan lañ koy defee mu xam ñi nga xam ni jàngunu ci nan lañ koy defee loolu lépp mën koo xool nag ngir wutul ko benn génnuwaay ci sariya su demee ba amul génnuwaay ci sariya nag su boobaa mu xam ni lii moom sariya nanguwu ko maanaam ab atte ci sariya noonu lañ koy maanaam defee istinbaat beneen bi ci topp mooy que ni ñu xam ni texte yi li ñu tuddee xat'iyatu dilaala daa niiw ci texte yi xat'iyatul wuruut moo bari moo xam alquran la moo xam xat'iyatu dilaala dafa néew foofu xat'iyatu dilaala dafa néew nag loolu moo tax boroom xam-xam yu jëkk yi daaw ñu sukkandiku ci li ñuy wax zawaahiru nusuus di wax na haata xaraam wa haata xalaal wa haata déedéet dañ daan def bépp lawaate na li ñu tuddee al ahkam mustajadda wala al mustajadatul mawrida moo xam al mawrida wala mustajadaat rek la yooyu yëpp dañ daan dem ci usul yi lëkkale usul yi ak furuu yi dem xool nan la ñuy defee istinbaat ci usul yi nga xam ni am na nan la ñuy defee istinbaat pour mën a génneel atte bi maxraj ngir mën koo génneel wàccuwaay waaye daawuñu sukkandiku rek ci l'islam nee na nangam dafa xaram nangam dafa xaram nangam dafa xaram d'accord loolu ci yiñ ko war a définir direct mooy yi nga xam ni dafa nekk xat'iyatu dilaala mu xat'iyatu dilaala la waaye fekkee xat'iyatu wurul rek la am kon su boobaa bu ci ay mustajab feddali ko war na bala ñu koo jox ni daa xaraam wala daa dagan ñu def istinbaat ci loolu fexe ba xam li ko wër lépp xam li nga xam ne aju na ci. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi ñu ngi jéggi baax oustaz xam naa daa fekk nag ñoo ngi nekkoon cee itte ak it suñu portable dafa fees ba nga xam ni moo tax sax sa audio yi deuxième audio bi jotuma koo déglu avant muy jeex rek ci la ma wane ni ma espace yi dafa fees ba mën a tut a jàll. ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax comme yaakaar naa nag boo bàyyee xel ci audio yi yaakaar naa waxuma la da ngaa daganal wala da nga xaraamal yaakaar naa damaa wax ni comme pour nangam dañ koy yéegal ci ak dagan wala dañ koy yéegal ci xaraam wala benn ci delluwaay yi dama wax ni dafa laaj ñu xool ko bu baax a baax rek ci kii yow nag nee nga ni da ngaa laaj li nga laaj nag comme man li ma la ciy tontu mooy mbir mi dañ koy delloo ci cosaan bi ndax cosaan bi mooy ay nit di dajale seen xaalis di ko indil ak nit pour que mu liggéey ci lan pour l'islam ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba muy dund moom itte woowut woon xaalis ba di ko dajale kon loolu moom baynal xaasi wa daani yëpp a ci yem amaa nag ci jamono yooyu comme yu war yi amul woon la daan xew te am bay jamono yi tey mooy daan ko dajale gu na ay façon méthode yu bari bari la yuñ koy dajale léegi bi nga xamee jamono dem na ba sëriñ bi jóge fépp léegi loolu tax na ci xeeti dajalin yooyu noonu ñuy dem lu mel ni barab ba wala yooyu di ko fa sànni ngir lan di ko dajale suñ koy dajalee comme ki nga nekk xalifa général moom lañ ko war a jox te man am accès yegg ci xalifa bi keneen amul accès yegg ci xalifa bi ndax yaakaar naa jumaa ja am na li ñu tuddee ay kees yoo xam ni koo xam ne da ngaa bëgg a def dara ci jumaa ji pour barkeelu wala def dara yoo xam ni day ajuwaat ci liggéeyu l'islam moo xam loo ko mën a tuddee barkeelu wala loo ko mën a tuddee pour wala participer ci liggéey bi nga dem di ko dugal foofu yooyu nag la ñuy boole ak mboolem lañ dugal ci foofu noonu ci barabu sëriñ bi la ca itte bi ci nit ñi am ak bëgg-bëgg bi ci nit ñi am ak la tax ñu di ko fa dugal te loolu ñi ma laaj ñëpp mooy ñi jàng ñëpp ak ñi nga xam ni xam nañ saxaafa bi dëgg ak xam nañ cosaan bi dëgg bu dee ci yoonu murit xam nañ ni ñooñu lañ fay dugal doo ko di indi ci cadre naan xam nan la ñuy siyaaree xabuur loolu ñëpp xam na ko ala kulli haal wala jàpp naa ni ñëpp xam na ko wala ñëpp xam nañ ko doo ko indi ci ni xam nañ wàllu addiya loolu d'accord naa jàpp naa nit après ab sénégalais moom yaakaar naa ñaar yooyu xanaa gën koo leer wala nangam na wala am ci ay source yeeg yooyu la ñuy wax waaye yaakaar naa sénégalais yi ko xam moom ala kulli haal bari na léegi su boobaa boo ko bëggee layal ci anam goo xam ni islam du ko bañ te mën a dékk ay micro nit wala ay nit mën laa wax ni lii tax ñu koy def mooy da ngay delluwaat ci ni ndax mboolem ñi nga xam ni man laaj naa leen ci safaahatan léegi ñoom liñ ma wax mooy que ni ñoom dañ ko def foofu ngir ñoom mënuñoo yegg ci sëriñ bi moo tax ñoom ñu yóbbu ko foofu pour que buñ ko tegoon ci loxol sëriñ Muntaxa yàlla na yàlla dëgëral ko ànd ak tala fekke ak jullit ñëpp
dana ko mën a def ci biir liggéey bi ñu liggéey Sëriñ Tuubaa moo xam defar jumaa ja la moo xam defar nangam moo xam defar nangam lépp lu aju ci diine des na ko ca mën a delloo mbokk yi dugal foofu seen xaalis yi ci concept boobu la ñuy dugalee foofu seen xaalis te concept boobu ñu koy dugalee seen xaalis kenn mënu koo génne ci islam ala kulli xaalis kon loolu mooy mbir moom loolu mooy sabab bi loolu mooy sabab bi bu fekkee nag nit ki xam na beneen sabab bu mu ko mën a delloo ci l'islam ba wax ni daa xaraam wala après bu ala kulli xaalis boobu mu wax ma ko waaye loolu mooy sabab bi loolu mooy cosaan li te cosaan loolu ak sabab boobu ba suñ jonni tey jii moom moo am amaa nag ci topp bi nga wax ci wàllu comme kenn xiyaasuma xiyaasuma dama wax ni ci gàttal ci tënk wala li ma bëgg a wax ci tënk mooy mbooleem béréb bu ay julli di daje ci àddina ay góor ki jigéen ñoo koy bokk ndax ñoom ñoo bokk teer bi ci seen daje boobu nag lañ cay waxtandiku mooy jaxasoo boobu laa la wax ni la bu fekkee Touba la te li tax ma tudd Touba mooy que ni point bi ngeen doon waxtaanee ci safar laaju ku wax safar après yaakaar naa boo ko waxee ci am na ci concept yoo koy waxee après ñëpp day delluwaat ci après 18 safar kon loolu moo tax ak point boobu ngeen doon waxtaane léegi loolu moo tax ma wax ni bu fekkee jumaay Touba la wala armée li Touba organisation bi nga xam ni ñi ngay taxawee loola ña nga cay def seen kem kattan benn ti nit nag ay benn ti nit yu ca jaxasoo laa la wax ni la loolu kenn du jël mbir ma aj ko ca daan di ko xaraam loolu laa wax beneen bi ci topp mooy que ni nit ki ci kon xiyaasuma ko damaa wax ni même boo demoon Màkka damaa wax rek misaal la boo demoon Màkka même jaxasoo ma nga fa am boo demoon Tiwaawoon même jaxasoo ma nga fa boo demoon feneen ak feneen ci Sénégal même ba ci bitim réew ak feneen boo jox teewul nag umma bi yëpp dëppoo na ni jaxasoo ay góor ak jigéen ci anam yooyu dëgganut loolu wuutewuñ ci moo tax boo demee Màkka am na ñu yore loola da ci dox seen kem kattan pour fexe ba loola bañ a am boo demee Tiwaawoon am na ñu yore loola da ca dox seeni jéego ngir fexe ba jaxasoo gi bañ am boo demee Touba noonu feneen foo dem noonu ci mboolem sawaaya yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal kon loolu moom ala kulli haalin lu kii la lu terre à terre la yaakaar naa li ma jot a déglu ci tomb yi nga ma laaj ak yooyu yaakaar naa loolu la ala kulli haalin amaa nag comme nii la ñuy siyaaree xubur ak yooyu moom ala kulli haalin yaakaar naa daal ci maxal bi en tant que bu fekkee man maa tax moom yaakaar naa wax dëgg yàlla du jar dugal ndax wax dëgg yàlla xam naa ko wax dëgg yàlla li samay ëlluwee gàtt moom téewut loolu xam naa ko ba nga xam ni kon moom sëriñ bi nii la ko waxee moom alhamdulilah ala kulli haalin yaakaar naa fu mu ko wax ak nu mu ko ca waxee loola moom yaakaar naa du sama kumpa yëggagu ca la ma dañu kumpa moom loolu bokku ca kon su ko defee daal ñoo ngi dogal ngant bu baax di jéggalu xam naa nag après xat-xat yi moo tax ak ñàkk a mën a lire sa vocal yu bari te bu fekkee nag yow loo xam ni sa xalaat la da ngaa xalaat ëttewoo kon loolu ba léegi dara nekku ci man loolu ànd naa ci yow ala kulli haal waxumaat ni da ngaa àtte su fekkee ay xalaat la nag yow yoo am ca yow nee nga ko gisee ci sariya lii moom duggoo ca ba jiima lijjanti ba xam lan mooy nangam lan moo ci nangam da ngaa jël satxiyaat yi rek wax ni lii la ci sariya àtte loolu moom ala kulli haal dara nekku ci boo jëlee satxiyaat yi rek ni lii la ci sariya wax loolu moom ala kulli haal dara nekku ci su fekkee ne da ngaa bëgg a indi li nga xam ni mooy xew ci yoonu murit wala loo xam ne dafa engagé la yoonu murit la mi laaj nag mooy nga dem delluwaat ci source yi bu baax a baax xool bala ceeg attee am ci ni ndax lii l'islam nangu na ko wala l'islam nangu ko ala kulli haal ci concept boobu rek laa bëgg a waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah sama sëriñ maa lay nuyu di la siyaare bu baax sama sëriñ macha allah si leeral yi maa ngi lay dégg maanaam ña ko fay def xam naa ni yàlla leen wutal boo xam ni bu yaatoo yaatu la ala kulli haal waaye ñoom sax bu koy def addiyee sëriñ bi ngeen ko tuddee ñoom lépp sax xalifa ba la nga ko jox wala benn sëriñ waaye ki nga xam si ni yàlla def na mu làq kooku la di jox addiyee ndax kooku moom macha allah addiyee boobu nii moom lañ ko jox addiyee sëriñ jiw ngay dégg addiyee Seydi Hadji Malick addiyee sëriñ Nangam addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah ñoom addiyee yooyu ndax nit ki nga xam si ni moom moo génn àdduna moom addiyee bi ba tax na léegi ñu ko war a def dañ ko war a miiraas wala xalifa bi moom moo ko moom loolu mooy problème bi waaye bu fekkee xalifa bi daal moom addiyee xalifa bi la mu wut barab dañ ko koy defal loolu la muskila sax damaa xam ne am na beneen barab boo xam si ni yomb na sa wetu jàkka ja wala foo xam si ni kuy joxe addiyee mën nga ko faa jox
sa du doon bàmmeel dama doon ko tuddee tamit addiyee sëriñ nangam mooy ki nga xam ne mooy dudd bu fekkee wala lañ jox addiyee waaye noonu duñ ko tuddee noonu man de damay laaj rek in kaar ma dara laaj rek macha allah ala kulli xaal. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon mbokk mi suñ Pape Fall yaakaar naa ñàkk déggante de yaakaar naa moo ci am rek ci li ma bëgg a wax comme ci ñàkk waxuma pour comparaison damaa wax ni rek mboolem fu jullit ñi dajale loolu ma nga fay am waaye nag teewut jullit ñi jël nañ seeni matuwaay ndax góor ak jigéen yàlla dogal yàlla leen moo ñu noonu ci kaw suuf ñuy daje moo taxit teewut ma ne la même bu dee màkka sax am na fa ñi ngay jël waaye dañuy jël seeni matuwaay te jël seeni matuwaay googu yaakaar naa noonu la amee ci yoonu murit ala kulli haal ñi ngi jël seeni matuwaay ci la jiitu woon lii ak leneen leneen ndax ala kulli haal wax yëpp du ay wax yu bees ci waxin daal du ay wax yu bees waaye teewut naka jekk yoonu murit bañ ko xamee ba suñu yooni tey léegi dëppook njàngale lislaam ndax yi ngay wax di ko gaaral ay bind mi xanaa mbokk yi nga xam ne ñoom yàlla dogal na duñ ay murit wala yàlla dogal na ñoom seen ëlluwa ci wàllu jëm ci yoonu murit kiiw leen wala yàlla mën naa nattoo ay bokk yu fi nekk yoo xam ne mën naa am ñu bokk ci yoon wi te fekk seen xal fii dañu noonu waaye loolu sax jëpp ma ko ndax jàpp naa ni lu ëpp ci goney murit yi ca jamono ji jiitu woon ak jamono ji mujj ginnaaw mokkal alquran karim bokk na ca seeni awlawiyaat maanaam jàng téere yi nga cité te téere yooyu boo demee ci diwaanul ulum mu diin yëpp bi nga xam ni ci yi mujj a bees yuñ ci dajale rek la bari na yu ca gaar kon loolu du kii du taxut may wax loolu mën na dama laa wax ni la umma bi dëppoo nañ ci ni mbooleem jaxasoo góor ak jigéen ci anam yooyu dëgganut moo tax ma ne la nag comme ña nga cay taxaw seen kem kàttan di ko doxal ay nit walantewu pour fexee dindi loola bu fekkee am na ñu fexee dindi loola di tàqale seen kem kàttan léegi nag su boobaa masala ba fu mën di yegg dañ ko war a xayma natt ko delloo ko ci xam-xam ba mu yegg fii àq fi dara rëy ni bu demee ba yegg ci al aqsu fi àq fi dara rëy ni bu yeggee ba yegg ci al aqsu bi àq fi dara rëy ni su boobaa nag ñu xool léegi nag boobaa ban lañ cee jël te est-ce que actuellement mën nañoo àtte ni jaxasoo gi ñu jaxasoo Touba wala gi ñu jaxasoo Tiwaawan yegg na fu mën a tax après ñu yóbbu masala bi foofu ndax ay commission wala ay kuréel yu bari ñi ngi dox ci loolu moo xam ci côté armeel ya la moo xam ci côté jumaa ji ak feneen ak feneen beneen bi ci topp